asalaamaaleykum tubarkalla émission tey bi nag tubarkalla damay daal di waxtaane rek goro yi nga xam ne ñoom ñoo sonal seen jabari doom parce que bii passé dama nekk ci xale jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy ci kër goro yi te bëgg ñoo gis seen goro respecté wuñ seen goro mais léegi man moomatuma sama bopp parce que su ma defee émission ba génn damay daal di kar sama téléphone di daw am ko ma woo ne ma ngóone man ko naam ne waxtaan nga ci jógee xale jigéen ñi topp fonto seeni goro man ko naam mu ne ma bi pass su ñëwee kii vendredi jàmm ma ne ko naa mu ne ma da ngay waxtaane nag goro yi nga xamante ne wax dëgg yàlla dañuy sonal seen jabari doom ndax nee naa la goro ndekete day fiire doomam ak jabaram musuma xam loolu góoma ko sax man ndax wax dëgg yàlla nag sa doom su demee ba takk jabar war nga koo bàyyi mu firi waaye sa doom takk jabar su àndeek jabaram nga mer su jabaram demee salon nga mer su jabaram ñooy toog di waxtaan ak mu nga ne ko xanaa dooma may maxtaan ak sama doom ji loolu léegi laa mënul comprendre lan la kon dëkk bi dafa mel ni day bëgg a toj nag fi mu toll nii dëkk bi day mel ni day bëgg a rajaxoo man nee naa la ci sama émission bii ci laa xamee ni problème yu bari ndekete am na ci réew mi parce que man ko yii ku ma ko waxoon man duma ko gëm mais ki ko dund toujours moo lay woo daal lay tegal ni la man sama yaay ci boppam moo sonal sama jabar du ma jege sama jabar su yeewoo fajar jàpp julli sangu set mu ciipatu ko daal ne ko dina deede xanaa da ngeen ko def añ mbaa ngeen def ko reer mais loolu dafa mujj metti nag dëkk bi nag ngir yàlla ak yonent bi nag woote leen ngir yàlla nag ñu daal di waxtaan parce que ñi may dénk thème yi dañuy déglu dañ ciy bëgg di jël solution xam fi ñuy jaar ak fi ñuy teg seen loxo suñu demee nag ba goro bi nga xamante ne moo jur jëkkër nag di fiire jabaram loolu doy na waar nag affaire bi nan leen ko mën a tuddee ak fan leen ko mën a teg donc du yàgg du sori dama leen di déglu yéen auditeurs yi ak auditrices yi 88 628 06 66 soo wootee ñu daal ciy waxtaan daal ngeen indi seen xalaat ndax lii daal doy na waar trop allo Omaro dundal waay allo oui Omaro du Omaro kon nag juum naa na nga def yaa ngi ci jaam maa ngi ziar bu wér waxuma la mbootaay sax de waaye WhatsApp doo ci bokk yaa ma ko waxoon moo tax wooteetuma may déglu rek kokkan la booy bi woote woon fan yële passé d'accord ci loo ne ne waxuma la mbootaay de waaye WhatsApp doo ci bokk ma ne non maman rusuloo ma nag daal may déglu rek yow damaa tëj sa lépp mais ci loo ne yaa ngi ci jàmm baa tëj nga lépp rek non mais loolu rek naka affaire yi sant yàlla bu wër ñu ngi sant bu baax ñu ngi ziar ne moom chaque jour ñoo ngi déglu moom vraiment jaajëf waay mbaa déglu bi ngay déglu yaa ngi ci jëlee njariñ waa dafa këpp da ngay daal di def ne moom 88 628 06 66 rek ñu daal di yeggale waxtaan wi ñaaña joom maa ngi lay nuyu depuis HLM 1 yow tamit waa jonge.com sama sœur Ndeye Awa Mbuub aussi maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama petite sœur ñu bokk baay mais nii rek lay demee parce que dëkk bi dafa tasaaroo il faut ñuy jël thème yi di ko waxtaanee ci rajo yi di ko waxtaan allo waaw kooku dafa daal di këpp waaye day daal def ak 88 628 06 66 ñu daal di yeggale waxtaan wi ci goro yi nga xamante ne nag dañu sonal tam ñoom tamit seen jabari doom di fiire seen doom ak jabaram wax dëgg yàlla ku dem ba am jabaram war nga koo mën a bàyyi nag jàmmam allo. allo oui chérie. waaw non def yëkkati sa baat tuuti. oui allo. allo maa ngi lay dégg bébé. allo. waaw yëkkati sa baat tuuti bébé yëkkati sa baat tuuti. allo. waaw. allo. oui allo. waaw noo def nga ni. man la Awa Diouf yëmbal. ok Awa na nga def ana waa yëmbal. waaw damay déglu émission chaque fois. waaw macha allah mbaa yaa ngi ci jëlee njariñ. oui tata Ngoné rek. yow yaay sama xarit. allo. bébé maa ngi lay déglu ma ne yow yaay sama xarit. waaw ñu sa danga maa neex nag sa émission am na importance te. merci beaucoup Awa yow da nga am jëkkër. non pas encore. c'est bien mais yaa ngi déglu rek di jël note. waaw di jël note waaye du ma appliqué de. da nga sañ a appliqué lay bul appliqué. da ngay këpp kay ba nga sañ a appliqué man bëgguma benn xale buy appliqué dara yi Ngoné naataa Ngoné ma ko wax application boobu du amul tànki ginnaaw tubarkalla allo. allo tata Ngoné man la pétrole bi ci HLM Grand Yoff. Ngoné jàbba yaay bur noo def. waaw waa Sall baa ngi lay nuyu. waa Sall bi nuyu naa leen mbaa yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm bu baax maa ngi nuyu mami bi ca Medina. ndeysaan mi ngi lay dégg. Bintu Lagrose mook yaayam keroog déglu naa leen ñoom ñaar dañ may faj. Fat Bintu Lagrose beneen affaire la. waaw waaye caat boobu nag wax benn waxu caat bu ki nekk caat. waaye kon yow yaay caat rek yow.
man kañ duma caat bàyyi naa kook man nga xam ne yaayam Ngoone Njaay la tudd ñu tuddee ma ko nag. jeena xanaa ay wax day jeex kon. waaw caat boobu nag xam na ay affaire baax ak neex ba pare bëgg nekk caat loolu moom maa ko bañ. mbaadu loolu doy na waar. wax na lu am solo nag keroog moom non déglu naa ko maa ngi koy nuyu moom tamit. te tàngo ne lañu wax si paa yeeg maire yi di la wax tata loolu nag duma ko nangu. doy na waar de nee naa des fois kenn ne wa tata mais na cër la rek dama koy nangu. allo bébé. waaw dafa daal di këpp rek tubarkalla xanaa rek ma jaaree ci daal di nuyu la diva di ko ñaanal yàlla moom aussi yàlla na yàlla guddal fanam li mu sumb noonu tubarkalla yàlla na ci yàlla taxaw yàlla na ci kii ndax moom ndeysaan liggéey rek la bëgg yàlla na ko yàlla defal jàmm 88 628 06 66 ñu daal di yeggale waxtaan wi allo. Ngoone. waaw. Saliou Sëñ Fallou. allo. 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 waaw da ngay daal di def 88 628 06 66 tey thème tey bi dafa am solo trop muy goro yi nga xam ne dañuy fiire seen doom ak jabaram yenul maanaa allo. allo salaamaaleykum. aleykum salaam. waaye booy nam naa la. maa ngi ziar bu wér kookan la. man la Ibou Mbour. Ibou waaye nam naa laan waa Mbour. waaye maa la rafetlu kenn naka mu. ñu ngi ziar bu wér ça va bien. waaye ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. jaajëf fay kontaan naa ci. di nuyu sama copain Sodis quoi. Sodis dalaa bëgg ci xolam. allo. dalaa bëgg ci xolam ana waa Mbour. waaye fii la fekkee ñun ñëpp a ngi fi. jaajëf waay. maa ngi nuyu di ziar gars yi ñoom Baara xamal. ñoom Pape Ñangal gars yi maa ngi nuyu. walaay ndeysaan ñu ngi lay dégg. waaw maman Lo xanaa nekk fi. ah. maman Lo xanaa nekk fi. maman Lo. waaw yow maman Lo moo lay daaneel mi ngi lay dégg dafa gëj a dugg rek. waaw moo may daaneel de moom. moo lay daaneel man la maman Lo. waaw waaye loolu mooy rafet naa ci kanam bi naa duggaat. ok kontaan naa Ibrahima sam papa. ok merci dëgg naa yaa ngi may jàllale mais kontaan naa ci. ah mais c'est normal nuyu naa la bu baax. ziar waa Mbour jaajëf tubarkàlla nii rek lay demee allo. maa ngi sant. man la madame. yow la madame. allo. allo oui chérie. man la Awa Boune madame Fall. yow la Awa Mbour. Awa Boune madame Fall. ah ok Awa Boune maa ngi ziar waay. nam naa la yow. naka xale yi ça va bien. waaw bien maa ngi nuyu Pape Ndiangal di nuyu madame Guèye di nuyu lépp Pape fii di sama càmmiñ. ndeysaan. dara de yow kii Ndeye. Seyde man dafa metti de. wallaay Seyde dafa metti. di loolu yow man de dama doon tey ñu doon jaax sama goro jaasi la ma doon. chérie li ngay wax am na solo mais leerul. sama goro. jaasi la ma doon laa la wax. sa goro lan la dóor. jaasi. waaw. ah rek ñu ne ma ba fii. xoola yow li ngay wax dafa am solo ba nga xam ni su ma sañoon nga puus tuuti mu gën a leer. waaw puusal mu gën a leer. yow da ngaa confirmer li ñuy wax léegi da ngay puus mu gën a leer. sëy dafa metti de. damaa sëy di ba bëgg a dee. allo. yaa ngi defar lépp. waaw mais nga ne yow sa goro daf la dóor jaasi. sama goro moom ma dóor jaasi laa la wax. lan mooy problème bi. ñu sotoo la dóor la ba ngay bëgg a dee lan mooy cause bi. ndeysaan li muy wax am na solo mais fi mu nekk moo leerul allo. salaamaaleykum. aleykum salaam. Tàngoor ne na nga def. maa ngi sant bu baax na nga def. maa ngi nii Gawlo Medina. ok Gawlo maa ngi ziar bébé ça va bien. kontaan naa ci yow bu baax. maa la gën a kontaan ça va. ça va alhamdulilah. bien merci. waaw maa ngi nuyu sama suudu. di nuyu ñëpp di kontaan ci émission bi rek. merci beaucoup chérie maa la gën a kontaan. maa ngi sa ginnaaw bu baax. yow yaay sama xaritu xol. loolu am na. kontaan naa ci woote bi. ok au revoir. merci beaucoup bébé Gawlo Medina maa ngi lay ziar bu wér. bëgg boo gisee nga koy fay tubarkaal te kenn ku la bëgg jar naa daw ba dee ngir ñu waroon bëgg te bëgguñu allo. allo oui soxna si. man la madame Fall duggaat naa ci ligne bi. waaw madame Fall ma ne li ngay wax dama bëgg mu gën a leer nga ne sa goro mu la door jaasi. billaay yow. kastoor laa doon sëy man xam naa la bu baax. maa ngi dëkkoon asile gët taan ñaa ngi fay foofu laa dëkkoon xam naa la bu baax yow. yow waaw xam nga ma kay sama kër maam dëgg la. waaw kay kër ñaa ngi ñoo dëkkoon. dëgg la. billaay yow yéen a may sëy te yàlla tax rek ñu ne ma du fii. cey. billaahi waaye dara. sama jëkkër bëgg na ma ñëpp bëgg nañu waaye rek. mais mbaa taxul sa sëy tas mbaa taxul sa sëy tas. waaw gis nga. ma ne mbaa loolu taxul sa sëy tas.
oh dafa daal di këpp mais li mu jot a wax am na solo kon dafay daal di confirmer li ñu wax ni am na goro yi nga xam tam dañu sonal seen jabari doom allo. allo. allo oui. mbaa jàmm la. loolu jaralaaj nijaay mbaa jàmm la. namoon naa la trop nag. maa la dàkkan na mu mais ci loo ne. waaw maa ngi nii ça va dama xawoon voyage moo tax fan yi dégg leen mu ko. ah d'accord naka voyage bi mbaa neex na. ça va sant yàlla góorgóorlu sant alhamdulilah. maa ngi sant bu baax. yaa ngi ci jàmm. namm naa la nijaay. mais namm naa mbokk yëpp nag. billaay ndeysaan dañ la gëj a dégg nag. namm Gallo Medina namm Fatou Dund ak yaayam. wallaay ndeysaan. madame Dieng Moussa Dieng. am ñaangal. wallaay ndeysaan. ak borom jëppal. ak borom jëppal from jëppal. nga xam ne daf may tànnaas. léegi da lay tànnaas léegi soo génnee mu dugg. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ziar bu wér nijaay. mais billaay namm naa mbokk yëpp nag billaay walaay. wallaay ndeysaan ñoom ñoo la gën a namm. sama xale ngi ci yéen quoi. wallaay ñoo la gën a namm. maa leen di ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. amiin. yàlla yokk xéewal yi bu baax a baax a baax. amiin. yàlla jox ñu paasu màggal màggale. incha allah amiin ñëppay màggale incha allahu rabbi. incha allah ñun ñëppay màggale ci kàttanu yàlla. ok merci beaucoup. kontaan naa nijaay dugub bi am na solo namoon naa la. ndeysaan allo. allo Ngoné. allo chérie. ça va ci loo nekk. maa ngi sant bu baax ça va bien. comme nuyu woo ma man damay dugg par force di la nuyu di la bégee wala day abi fay. day ami ndaama noo def. nam na rek yaay. xam nga day door a commencé fi mu toll damay jékki-jékki di xalaat kenn di dugal ndànk-ndànk. mais yaay fi nga jéem tey nooy na. doy na waar ndey. xam nga ci lu may wax. yaay waxal ci goro ñu mujjee ak seen jabaru doom yi. mais loolu laa wax loolee thème bi tey. wuyu ma da ngay gis yaay joo xam ne man de ci dëkkal. wallahi azim bu tëddul woon ma fëgg ko léegi jox la mu wax ak yow instant yi dafa ñibbi si. tey. goro bi jëkk doom ji tailleur la lu mu ko ñawal mu ne na ko ci ñawal. barke Mohamed xale bi sonal ko. ba gone gaa bi nii dafa mujjee ñibbi si. Ngoné nga foone loolu rafet na. doy na waar de. du mu ko jëndal mu ne jëndal parce que yaay ji du mat noonu. yaa ngi dégg mais lépp lu doom ji defal xale bu jigéen bi mu ne ko doom ji defal. waaw dama ne loolu sax man d'accord naa xam nga man loolu d'accord naa. bu fekkee ne day fiire wala day wujje ak jabaru doom ji. waaw mais tamit wax dëgg yàlla. waa déglu man day ami xale bi. du demee ba nga xamante ni moom man damaa mujj jaaxla bu man ki teg lii sama loxo nee na ma sama jabar su yeewoo sax ba sangu ba bopp bi tooy sama yaay journée boobu yëpp du ko tudd léegi mbir mi nan lay duru. fiir la. Ngoné li ci dëkk bi yëpp kenn mënu koo wax. ku ko wax doon wax kat barki Sëñ Fallu. wallaahi azim billahi barki Sëriñ Saaliw Mbàkke bu tëddul woon ma fëgg ko jox la ko. te incha allahu rabbi dinaa def tout pour am sa numéro jox ko mu woo la wax ak yow pour te dire que fi nga jéem tey dafa nooy nepp. lu la nañu wax gore yaa ngi fi sonal seen jabaru doomi te ñoom ñoo war a jàppale seen. mais nday ami fay dogguma la sax bébé mais dama laa bëgg a expliquer ñoom doomi jigéen yi ni jur seen biir tey suñu demoon sëy est-ce que dinañ bëgg ñu leen di torturer ak di leen jàpp nguuru jaam. te pourtant ndeysaan xale bu jigéen bi yaayam ak a jàpp. nday ami da ngay dugg waxaat waaye lii doy na waar 88 628 06 66 allo dafa yàgg ci ligne bi allo. allo oui. waaw. Ngoné yaay Fall bi de Bara. maa ngi ziar yaay Fall bi noo def. mbaa ñu ngi waajal màggal gi. waaw ñu ngi koy waaj bu baax. incha allah yàlla na ci yàlla yeggalee. waaw tey sama benn ko bi dafa ñëw di ma mere ma nee na ma duma ko jàllale. ëpp na du yoon jàllale ko. monsieur et madame Sylla. Jeena madame Sylla et monsieur. madame et monsieur Sy. Jeena ay madame Sy ah. waa ak Mayram Ndenda. Mayram sa xarit yooyu. waaw ñu ngi déglu émission bi. doy na waar de tey. macha allah moom kay moom dañ ne macha allah rek. goro bu sonal jabaru doomam di ko fiireeg moom. waaw. waaye yow sa jëkkër su jógee Europe nag wax dëgg yàlla ñëw nag wax dëgg yàlla di nga xanaa maquillage yeeg sañ say di nga ko wat. waaw au moins waaye nag comme que ñoom ñii meer jaar nañ ci pare nañ bàyyi xale yu yow tam dëkk bi toj na de man tem bi te damaa jéemu man. waaw nañ déglu ba ci kanam kon. doy na waar kontaan naa. d'accord merci beaucoup chérie nii rek lay demee tubarkàlla tem la ñuy yëkkati ñëpp daal ci wax seen xalaat parce que ka ko joxee dafay daal di toog di déglu te dafay bëgg solution allo. allo Ngoné. waaw. taalibi sëñ Fall. taalibi sëñ Fall maa ngi ziar waay. man la Ousseynou taalibi Cheikh Abdou Karim. waaw borom makkaani man axlaa maa ngi lay ziar waay yaa baax. ça va bien. thème bi moom tey garaaw na. doy na waar de ah. garaaw na moos. lay doy na waar. daa métti nag
mais yem na jigéen yoo xam ne yàlla ñu baal am na suñu yaay yoo xam ne moom mbiri daa métti fi ñoom day métti kii quoi. lu tax muy métti ci ñoom. waaw ndax boo bëggee yow kii sa jabaru doom lay doon waaye yow bëgg yow lu mu kii defal ñëpp. waaye dama ne la am na ci dafa dagg sax mais dinaa ko gën a leeral am na ci goro yi nga xamante ni lu seen doom di yónnee seen jabar ci seen loxo lay jaar ñu daat koy téye di ci def lu leen neex ah man yooyu yëpp gis naa ko jaxaran mais dafa métti allo. allo Tangone. waaw ndaa ma noo def. man la Mami Medina. Mami conno ci loo ne ana waa Medina. ñëpp a ngi si jàmm. ñu ngi ziar bu wér. maa ngi béggee Ngone. merci beaucoup mi ngi lay dégg. waa Saal bu nekk Grand Yoff. waa Saal ba waa ñoom Ngone jàbba. xam nga ne am nga Saal Medina. ah jeena kon waa Saal yi doom lu muy dox xale bi doom. lu war a Saal yi jàmm rek Ngone rek lay dox. ah na dox jàmm rek di tubarkalla. jàmm rek duñu appliqué. waaw ah da ngaa sañ appliqué bi boobu moom duma ko nangu. sañuñu ko. tubarkalla xalaatuñu. bu ku leen ko xalaat. bi lay xalaatuñu ko. waa léegi yow am nga jëkkër. am guñ jëkkër. mais ñaanoo yàlla am goro bu lay sonal de. ay Ngone buñ ko amee rek nañ koy juutu rek. juutu meen. waaw ay laay Saal bi rek. léegi ngay këpp waa Saal bi këpp leen xam naa Saal bi jàmmam ci. Saal bu ñuy juutoo wuy ma këppal. waaw maa ngi nuyu ñëpp dégg nga. fay naan la këppal rek yow. këppal. mami bu Medina toj na fi allo. ay tam émission bi naa ci déglu lépp allo. allo. allo oui. Ngone madame Guèye Kër Mbaye Fall. oh madame Guèye ci loone chéri gëj naa la dégg. maa ngi nii fan yi damay déglu rek te duma woote. walaay ndeysaan walaay ci loo nekk. maa ngi nii sant sama góoru àjjana bi rek. walaay ndeysaan yàlla na sax. amiin te da nga dugg thème bu am solo nag moo tax ma woote. ndax parce que sama mag bu ma bokk ndey ak baay lii lay dund. Ngone jour xewam. bu ko jëkkëram joxee xaalis xotteel. yaay ji dafa taxaw ne ko man tam li nga ko jox la may jox. mbete wujju. billaahi. mbete wujju. taxaw ko. da ko mujjee def. jour xew bi bu kii awee nii moom mu aw ni bu soloo sumeeku moom mu sol sumeeku Ngone. waa léegi lu ko xiir ci loolu lépp yooyu noonu. Ngone bon taxaw xam nga Ngone sama mag xam nga si ko takk la mam la ay doom la jaay doom bàjjet. yow waxoon nga fi loolu yow defe naa loolu leeraloon nga ma ko fii am na un jour nga woon ma teg ko ci sama loxo loolu. Ngone kooku loolu lay dund waaye man Ngone yàlla dafa ma boole goro boo xamante ne amul. ndeysaan. Ngone man sama goro daf maa bëgg meew ma Ngone. ca yàlla na sax. Ngone man sama goro lu nekk la may defal. ndeysaan. Ngone gis nga sama doom ji ma yor. am na 9 mois fi mu toll nii. ba ni may wax ak yow mosuma ko sànq. ca sa goro rek kay defal lépp ndeysaan. Ngone ay yéreem mosuma ko jëndal yére lépp. mais madame Guèye est-ce que xam nga ni am na ñu yàlla baaxal am na goro yu yàlla baaxal kooku mi ngi xool gis nga kooku loolu mu la lebal noonu su doomam bu jigéen séyee loolu lañ koy fay. mi torturé sa goro jàpp ko nguuru jaam. Ngone man loolu laay dund ak sama goro bëgg na toog di ma yedd. su ma toogee ba benn heure bi sanguma sax daf may woo ne ma doo jóg sangu ji. ak ko day ute ngaa ki teg lii ci sama loxo neen de moom jabaram bu fekkee dafa jóge Europe ñëw jabaram day ragal sax salu. su solo mu naan ko looy sañ seeg looy jaagar mais sa jëkkër doo jaagar ci kanam kan nga jaagar moom yàkkamti na samedi jot ba ma bëgg a def ba mu baax moom loolu lay wër ci man. Ngone kii moom bu xoolee nii sax barki dem dañ doon takk sama njëkk moo ma xotti yére bu riche jëndal ma. Ngone jox ma ne ma solal billaahi wallaahi taala samedi bi. est-ce que xam nga ci ne am na yeneen goro yi nga xam ne loolu duñ ko mës a def xam nga goro yi lu ñuy def dañuy yëddu sax seeni doom ak jabaram. dañuy yëddu léeg-léeg nag ñu daje ceeg am Ngone Njaay mi nga xam ne day préparer lépp. su la sa goro di yëddu xam nga lan laa la conseillé bàyyi noonu sa buntu rek tubarkàlla oy. man bañ na ko ba dañ maa bëre sama néegu bopp ci kaw billaahi wallaahi taala man dong ci kaw barke Sëriñ Baara. Ngone sama goro. mami dafa waxee xool ndeysaan goro ma baax rek parce que des fois nag nga gis xale jigéen ñi naan bëgguma dëkk ak goro damay daal di jël sama appartement dem lii moo ko waral allo. ça va Tangone. ça va bien chérie. caat woote waat na. caat ku yónni yool ci loo ne. maa ngi si jàmm. maa ngi ziar. tey ñu ngi kontaan ci thème bi. merci beaucoup chérie. waa goro yi di fiire seen jabaru doom yi baax na buñ seen doom yi. mënuñu koo nap kay waaye xëy na danoo fiir rek danoo bëgg lu jëm ci ñoom rek. ba ci kanam. da ngay këpp kay da ngay këpp sa wax dafa rëy gros mot rek ngay wax caat bàyyi ñu xool émission bi tey xam nga lu ma ci bëgg benn dugg bi nga ci dugg dégg nañ la ñëpp xam nañ caat dugg na bul duggaat dégg nga.
voilà allo. allo Tata Ngone. Ndama ah. man la Ngone HLM Grand ma du gàtt. jàbba waaw. Tata Ngone goro yi fiire seen goro yi. ñoom ñu si bëri amuñu jëkkër. dañoo iñaan loolu iñaan la. déedéet bul wax iñaan nee na dañoo fiir bébé fàttaliku lu si ginnaaw sa romb na leen loolu la ñu war a xam. waa këppal yow bul wax kenn ko iñaan këppal Ngone jàpp këppal noppi naa may këpp ba ci kanam. waaw nii rek lay demee ndeysaan xale yi dañuy déglu bu baax a baax di woote di participer mais na gën a rafet rek na gën a rafet ndax ay kilifa la ñuy waxal allo. allo waaw Ngone. waaw. waaw namm naa la. maa ngi nii maa la raw. yow li tax doo ma jàll doo ma nuyu man maa ngi lay déglu tout le temps. kooku kan la. man la Fama Diop Cambérène. ah Fama kat ndaama dama laa namm. maa la raw. yow yaay sama xarit bi ci Cambérène ci loo ne. loolu am na xaritu jëkkëram. xoolal. thème bu am solo nga dugg tey. thème bu am importance. man moom gaa dund moom. mais man sama rak moo bokkal ngay bàyyi da ko dund. dëgg la. goroom patt ko te rek. ba day kidnap te jëkkëram ba 2 heures du matin moom day nelaw yi sax du gis. waaw moom lay wax nii goro yi nga xam ne du nangu sax seen doom dem toog ak seen jabar. yooyu lay dund. ah loolu dafa metti. day na waar te ba moom ñu sëy ba xoolal xale bi sonn na ba tas sëy ba ñu gis. ah nu muy def ba du tas sëy bi ne wax dëgg yàlla bu fekkee ni moment bi nga war a dund ak sa jëkkër. toog ndax sonn rek goro bu ko lakkal. waaw mais moment bi nga war a dund ak sa jëkkër moment bi nga war a nekk ak sa jëkkër sa goro occupé ko. moom xoolal da koy liggéey loolu sax ba 11 heures ci guddi tax du mën a bañ mu toog ak jëkkëram. man doy na waar. bu demee pare dem néegam bu toog ak jëkkëram moom yaay ji ba 2 heures du matin. mais c'est pas normal c'est pas normal. te xale bu ndaw buy doog a dugg ci kër doog a am taawlu fa. waaw. doy na waar ci goro yi moom loo ci wax rek am nga lu des. moom kay dama ne la moom kay Fama kontaan naa borom Cambérène sama xarit bi mais dama ne la tey ji moom tubarkàlla ci goro yi nag laa bëgg a dem ndax nee naa la doomu jaamur su ñëwee bu ko jàpp nguurug jaam bàyyi ko mu sëyam ndax nee naa la na wax dëgg yàlla intimité dafa baax ci xale buy sëy ak jëkkëram ndax des fois sëy sax dina tas ndax ñàkk intimité sa goro du ñëwee da nga ko war a bàyyi mu free dund ak jëkkëram ni mu war a dund ak moom allo. allo waaw. waaw. Ngone. waaw. Cheikh Sarr mu Serigne Béthio. maa ngi ziar waaye cantaakun bi ci loo ne. sama Serigne Béthio bu baax. maa ngi ziar bu wér a wér a wér. leen dong laa bëgg a wax. yàlla teg na cin boo xamante ne. am na waajur yoo xam ne faaw mu jaar baxal leen. bu mu leen baxal. baax na. bu mu leen baxal. ak kii mere na waajur yi de mais waajur nag kenn du ko mere da ngay naxtaan rek ba am li nga bëgg seex bi maa ngi ziar bu wér waaye ndeysaan xol nga waxee ñàkkul ni dafa am lu mu ci dund dafay doy waar na wax dëgg yàlla nag dafay doy waar xale su demee bay sëy ki mu bëgg bàyyi ko mu free bàyyi ko mu dund li mu war a mën a dund ak moom parce que intimité dafa baax ci ñaan ñuy sëy waaye bu fekkee ni tey jii sa goro bu jigéen dafa war a toog ak sa jëkkëram muy sa doom nga occupé ko yaa ngi yónnee ndax bañ ñu am intimité loolu tam dafa metti des fois nga yedd xale yi jigéen ñi nga xam te ni bëgg appartement duma dëkk ak goro mais des fois dañuy am nag dëgg ci sa kaw parce que dëgg yàlla lu bari loo war a dund ak sa jëkkër su fekkee ne dangaa am chance nag goro bu fiire goro bu metti doo ko dund ak moom day daal di metti na wax dëgg yàlla goro bu lay fiire ak doomam goro bi nga xamante ne lu sa doom joxe mu mer goro bi nga xam ne loo sol mu ne dama koy ñaw goro bi nga xam doo takkee jaaro or mu mer loolu yàlla na ci yàlla musal donc tey thème bi loolu moo ko tax a jóg soo ci bëggee dugg da ngay def 88 628 06 66. allo. allo oui tam ci Ngone. allo bébé ko kan la. man Jéegu Mineer. yow la. Jéegu Mineer. Jéegu Mineer noo def. maa ngi nii namm naa la. ziar naa namm naa la ci loo nekk. maa ngi sant. jaajëf waaye. rafetlu naa moom thème bi. macha allah mais malheureusement moom sama goro melul noonu moom. wallaay ndeysaan. mais mos naa dem benn kër boo xamante ne moom. mère bi day xëy. yeewu bu jullee fajar jàpp buntu doom ju góor ji. di ko fëgg. di ko fëgg jug leen di ngeen dee seen jabar yi dinañ leen rey de. dégg ngeen a jug. dégg nga xoolal loolu. mère bi daal moom noonu la ko jàppoo. mbaa ñuy yëddu mu ne leen deseetoo leen dara. mais bu du dese dara nag ku nekk ak sa jabar kay tubarkàlla servi ko lépp tubarkàlla laaw la cat. bu nu dese dara macha allah. bu nu dese dara soo nekk ak sa jabar tubarkàlla dëbbal ba mu baax laaw la cat. nu bàyyi may nu tuuti jàmm. ci yoon. doy na waar xoolal loolu sa jabar sa doom tëdd ak jabaram nga koy fëgg naan ko di ngeen dee. jàmm la
xale yu góor yi loolu rey leen doomi mbott ndox rey ko tubarkàlla ñoom pare nan bu yàgg seen tur rek la ñuy xaar oy ay li ba jàmm allo day këpp kay day këpp fi ma fekk la tubarkàlla ah itam xale yu góor yi laaw la cet 88 628 06 66 allo. oui allo soxna si naa def. maa ngi sant. man la Babacar Marie. dama kontaan damay yuuxu kontaan naa mais foo ne. bu yuuxu rek xam nga rek ni mu demee la woon quoi. oh Babacar foo nekkoon. non dama voyagé woon démb laa ñëwoon barki démb kay. ah d'accord moom koy voyagé la ndeysaan xalaatoon naa ko. waaye xam nga magal bi laa waajal loolu moo tax ma teel a woon ñibbi. waaw ndeysaan maa ngi ziar. ana sama turandoo maa ñëw. billaay Babacar dalaa laaj ba sonn su duggee ni waa an sama tooma ma ne ko gëj na dugg xëy na dafa jàpp. waaw loolu moo tax fii na lépp naa ngi. waaye nice ana soxna si. an ñoo baara. ñoom baara ñëpp a ngi fi ñëpp a ngi lay dégg Babacar. nuyu ma leen waaye. wallaay ndeysaan ci loo ne. xam nga rek mooy loolu quoi. wallaay ndeysaan ci loo nekk ana soxna si. waaye soxna si mooy kër ga dama doon doxantu woon nii rek. wallaay kontaan naa ci sa woote. ndaw lu ma doon jëndoon quoi loolu moo tax. alhamdulilah kontaan naa bu baax. nice. waaw luy thème bi tey. thème bi daal mooy goro yi nga xam ne dañuy sonal seen jabaru doom yi. loolu la. di fiir waa di leen lakkal du leen may ñu ne ci seen jàmm. wax dëgg ngoone. ngoone affaire bi doy na waar de. torop. xam nga lu tax. bien sûr moom. jabar neex na. wante doo sóoraale tamit yaay moo la tax jur ba nga am jabar. dëgg la. parce que amay dégg bu baax. imagine tey bu looy defar sa jabar war nga ko defar sa yaay. mais du ci takk nag Babacar des fois ngay defar sa yaay li nga xam ne doo ko defar sa jabar sax mais sa jabaru doom su ñëwee da nga ko war a may jàmm tamit. waaw loolu tamit dëgg la. wante imagine man fu may waxee. ak gars yi fu ñu comprendre benn. imagine tey nga gis ngay defar sa jabar lu ne. nga koy defar lu ne mu lay bàyyi. parce que amee bu dee ko am xel la. na la bàyyi nga defar sa jabar. dëgg la lu tax tamit moom tamit da nga ko demoon jëli kër baayam. dëgg la. parce que amee dëgg yooyu yaa ko war a toppatoo. ba kañ la yàlla di def. ngeen mun a ànd ba nga xam ne yàlla. moo leen jëlee. te tamit yow tamit ngay sóoraale si ginnaaw. que nga xam ne sa yaay moo tax. ba nga am jabar tey. dëgg la. parce que amay déglu waa yow rek laay déglu waa. te lu tax. jabar la. imagine boo ko nekkee di ko defal lu ne. lu war a demee. parce que di nga am xalaat defaraat di doon waat ginnaaw dina da ngay defaraat sa yaay. non gaa moom li may bëgg a wax mooy man am na ñi nga xamante ne dañuy defal seen yaay lu nekk. maa ngi lay dégg Babacar. parce que amay dégg. maa ngi lay dégg mais am na ñi am dañuy defal seen yaay lu nekk mais terewul ni seen yaay da leen di sonal seen jabar. non loolu si yaay rek la. seen xool xam nga ku nekk xool la. tey man sama yaay jàpp na sama jabar. gaa lu mooy man wax naa ko moom mu toppatoo sama jabar moo ma gën a moom mu toppatoo. mu toppatoo la yow waaw. yaa may dégg te lu tax. kër yaayam laa ko jëlee ak. wallaay ndeysaan mu bàyyi ndey bàyyi ñëw def la yaay nga bëgg ko sonal. dafa métti tam Babacar voilà man tamit dama ko ne jërëjër nga respecté sama yaay kon ni ma respecté. avant tout loolu mooy yoon. yaa may dégg. sama sœur yi nag te ñoo nekku ci. te lu tax. ay sœur rek nañu war a doon. tey dañuy dem nii bàyyi ma man sama jabar ak sama yaay. très bien. kon lu tax sama yaay day may sama jabar afiya sama jabar may sama yaay afiyam. man loolu laa koy jitee yow ba ci kanam. non yow bokkoo ci yow man xam nga sa woote daf may neex Babacar bu ma res ndeysaan dafa tukki woon nii rek lay demee moom dafa am cofeel ci man dafa tukki woon allo dafa daal di këpp de tubarkaal xaar bi allo yëkkati sa baat tuuti soxna si. man la ñaareelu bari jàmm xumma. ñaareelu. bari jàmm waaw maa ngi ziar chéri. ñu ngi sant bu baax. dama ko déglu. ñàkk ko déglu wóorul nag ndaama. ay waay ji. ndeysaan moom loolu rek ko yëkkati woon am benn problème 88 628 06 66 ñu yeggale waxtaan wi thème bi am na solo trop ku ko dund rek da ngay daal di woote wax ak ku sa goro baax allo. waaw. man nag dinaa nangu nag nga kidnappé sama jëkkër ba 2 heures du matin ma bàyyi la noonu. kooku kan la xanaa caar.
ma ne sango ba set lay def. yow la kan li ma war a mel fekk ko sa néeg xanaa kon guddi gi day jeex. koy fekk néegam. ko ci kër fekk ko néegu yaayam. def ko lan léegi Thiat duma ko yóbbu police ngir yàlla Thiat du bàyyi sama émission allo. yaa ngoone. waaw. Omzo dundal Omzo. non yaa ngoone yaa baax. yow yaa ma gën a baax Omaro. non yaa ngoone yaa baax. yaa ma gën Omar noo def. parce que alxuraan karim yaa ngoone. goro bu bon amul quoi. yaa ngoone man sama mère dafa baax de. walaay ndeysaan. sama yaay dafa baax bilaay. ndeysaan yàlla na dund ak yow. lu ma gisul nag mënu ma ko gëm xam nga rek. man yaay sama mère man lu ma gisul mënu ma ko gëm. dëgg la. yaa ngoone dundal waay. waaye dundal Omzo dundal. dama bëgg Omar. barke borom Touba. barke sëñ Fall maa la raw. man nag bilaay damay toog di la déglu di kontaan. yow sama xarit nga Omaro sama xarit nga. dundal yow dundal Omaro. kon kenn rek moo ma ne xam nga. mooy ma wax turam quoi. xam nga ma wax ko xam nga yow moom di bëggee. parce que borom Touba Siraji depuis xam nga amitié 2. Sadio. Siraji depuis amitié 2. Siraji depuis amitié 2 waaw mi ngi lay dégg xanaa. da lay bëggee da bëgg naa ne day déglu sa émission da koy suivre. walaay ndeysaan maa ngi koy ziar moom. waaw nee na da ciy am ndam. macha allah. parce que borom Touba nee na xoolal yokkute rek. sëñ Fallou am ragal yaa moom xam nga. amul tànk ginnaaw. sëñ Fallou rek jaajëf. kontaan naa. dundal Omaro kontaan naa bébé. ñu ngi suivre. jaajëf kontaan naa maa la gën a bëgg yow maa la gën a bëgg lu leer laa lay wax nii yàlla na yàlla guddal sa fan te yàlla bàyyi la ak sa yaay allo. waaw dafay daal di këpp taxawaay ba dafa yàgg mais tubarkàlla allo. waaw yaay. waaw. ziar naa la. maa ngi delloo ziar. baa am jàmm. ñu ngi sant bu baax. rafetlu nañ émission bu baax a baax. jaajëf ko kan la. sama turandoo moo dugg moo tax man xaw Babacar xamoon naa di nga dugg na léegi Babacar bu Mares ci loo ne. sant bu wér. ñu ngi ziar bu wér an waa HLM. ñëpp a ngi ci jàmm di la ziar. jaajëf waay. rafetlu émission bu baax a baax. jaajëf. comme dégg naa sama tur kontaan naa. kontaan nga ndeysaan. nuyu naa gaa yëpp. jaajëf ñu ngi lay dégg. waaw ñu teewlu rek. jeena kontaan naa Babacar bu HLM. cofeel dafa am solo walaay ndeysaan walaay mi ngi lay dégg bu baax a baax. jërëjëf yaay boy. jaajëf waaye Babacar kontaan naa cofeel dafa am solo ndeysaan man Babacar laa bëgg moom laa tudd tubarkalla loolu dafa am solo yal na yàlla guddal sa fan allo. dafa daal di këpp de allo. oui allo. allo Sodis. ça va namu naa la. maa ngi ziar bu wér na nga def. sant yàlla bu baax a baax. jaajëf. waa baax yaay famille yi namu naa ñëpp. wallaay ndeysaan wallaay ñu ngi lay dégg bu baax. sama doomu ndey nag gaan mooy loolu instant bi moom nekku fii. moom it trop mi ngi bëgg a déglu émission yi mënu koo déglu. kookan la. mais yaa ngi ne xam moo sa doom bi ba léegi quoi. d'accord wëz da nga xawoon roog Sodis baat quoi maa ngi ziar. dëgg la naa delloo ziar. non ñàngal zee dafa tukki xam naa nu mu demee. ñàngal zee dafa tukki bilaay sànq la may woo nii ne ma woo instant bi émission bi nii ma ne ko xoolal su may coupé dama lay woo. barke Serigne Touba kooku sama doomu xol la sama doomu xol la Pape Ñàngal. dëgg la quoi. sama doomu xol la mais maa ngi ziar ana waa Ñàngal famille. waaw ñu ngi fi gaan di la bëggee bu ana Brown caatu kooba yi. caatu kooba yaa ngi fi Brown caatu kooba yi. Gale Malaw. ñu ngi fi di la bëggee bu baax a baax jaajëf. mais yaa ngi woon kontaan nañ trop si maa la gën a kontaan barke Sëñ Fallou. yaa moom dundal. waaye dundal ñu dund ñun ñëpp nañ dundandoo barke Sëñ Fallou. merci waay jaajëf kontaan naa jaajëf ndeysaan cofeel yi tubarkàlla mais na leen leer ni maa leen dàkk bëgg boo leen ma bëgg naa leen ba roppi leen daw naa ay kilomètres yu bare bari barke Sëñ Fallou allo. ay tata Ngoné na mu naa la. waaye maa la raw waaye kooku dafa ñëwee Aliou kan la. man la Mariama bu Parcelles. Mariama ci loo ne. billaay na mu naa la tata Ngoné. na mu naa la chérie. billaay wallaay sax bi ma bëgg a dugg waaye xam nga rek. fan yii yëpp may loolu damaa occupé woon moo tax. tubarkalla Mariama tubarkalla yow bokkoon nga ci ñu fi njëkk a woote. wóor na yàlla sax jour na xel baa ngi ci yow. wallaay xam naa loolu bébé. ak xol bi. wallaay ndeysaan. wóor na yàlla waaw te yow dama ne comme que naa dugg rek pour nuyoo. wallaay kontaan naa ci woote bi.
waaw. kontaan naa ci bu baax. incha allah Mariama borom Parcelles yow bokk nga ci auditeurs yu njëkk yi fii. waaw dama fekkee chaque jour. jéena kontaan naa Mariama bu baax a baax ndeysaan 88 628 06 66 allo. allo Tata Ngoné ñëwaat naa. ko ndaama waa kooku. man la Ngoné. jàbb yaay buur waaw. man moom Tata Ngoné su ma amee goro ba nga xam ne mooy loolu damay yokk samay yu baax. di ko jox ay teraanga chaque jour. très bien di def noonu ba mu bëgg ma. ndax xanaa nit defaral lu baax du la mën a bañ. dëgg la doo saxee ci teraanga. waaw. dañuy dem ba nangu. waaw di ko jox ay dibi guddi. dibi guddi di ko rey dibi création yi bu ko jox benn dibi guddi jox ko rek ay ginaar ak tubarkàlla dibi bi di baaxul. ginaar bu ñu jamati jinjeer ko ba. bul jinjeer bu def dara asma yi kii nu koy xëy estomac yeeg mag yi. ba tey baax na ci. ayo kon da ngay xeex ak goro yi Ngoné bëgguma ko waa saal bi la ay man saal bi ba dox na jàmm baax na am benn problème allo. allo man la Mami Medina. Mami Medina ñëwaat nga. waaw lépp ay xeex nag la. ginjeer yeeg dibi guddi geeg. waaw da ngeen di xeex goro yi. waaw. nanguma lool de mami goro da nga koy naxtaan. du ma nangu loolu dama bëgg ngeen naxtaan goro yi rek nee naa la comme ni muy commencé rek daal def say taraanga ak tarbiyu ko dina dem ba nangu mais ay dibeeg yooyu yëpp tension monté lu ko dal yàqu yooyu yóbbee yooyu yëpp wax ma ko kenn allo. allo. allo oui. salaamaaleykum Ngoné. maaleykum salaam. ça va bien. ñu ngi sant bu baax. man la madame Diop. madame Diop noo def. maa ngi nii namm naa la. mbaa yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. jaajëf jaajëf. gis nga thème bi dafa am solo. ndax te gis nga 90% jéeg yi see ci kër yi lii la ñuy dund. lii la ñuy dund lii la ñuy dund. gis nga mairie fiir ñu. soxoruñu. dañoo am lu ñu manqué wala lu ñu dundul seen jeunesse bi bëgg ko dab. d'accord. gis nga loolu foo ko comprendre. da ngeen di naxtaan nga teggi sa tànk. naxtaan leen waa teggi sa tànk. gis nga kii dama ko conseillé. bu ko jëkkër ci joxee ñett. chéri yëkkati sa baat bu baax mu leer. bu ko jëkkër ci joxee ñett. ñu ngi may déglu. bu ko jëkkër ci joxee ñett. mu jël benn bi defar ba mu rafet. dem ci goro bi jox ko. dëgg la. gis nga mat dañ koy teral. dañ koy teral. par exemple mu génn jënd jës neetam bu baax weex tàll jox ko. jox ko dëgg la. dalal xelam. bu loolu bu nee fuux lekk lépp. te yaakaar lu doomam liggéey mu lekk. mais kaay ma wax la du ci domaine sax boobu de du ci domaine sax boobu loolu dëgg la am na ci sëy yi mais même bu fekkente ni yow sa jëkkër da nga bëgg a wéet ak moom. dund ak moom ngay romb mag di jaag-jaag di yëngal di yëngal biru yi. loolu yëpp du teggin. du yiw du teggin. du yiw du teggin la nga war la sa jëkkër. boo duggee na nekk wàcc. d'accord. wante gis nga mag ñi am na ñoo def ak ñoom. dañuy yaakaar da ngaa al dànge. d'accord. mag dañ koy nax. dama leen ko conseillé nag man nag samay góor tabar fa kàllakaar macha allah. du ma wax ndax cat daf ma dugg. dëgg la. mag dañ koy nax loolu laa ko conseillé. jeena. man naxanteeg moom ba am jëkkëram am gorom bu dul loolu say bay tas ndax doom ji day topp yaay ji. en général problème yooyu boo ko gisee mooy doomu yaay yi lay dal. dëgg la muy góor gi nga xam ne day am fulla teg yaayam place teg jabaram place loolu du am këram. dëgg la. maa ngi jégalu. kontaan naa ci yow madame Diop ni nga duggee am na solo ni nga duggee am na solo na yàlla nañu am dégg-dégg rek yàlla nañu am déglu te dégg li ngeen di waxee rek tubarkàlla allo. allo. allo chérie. allo Tata. waaw noo def. maa ngi fi. maa ngi ziar ça va bien. ça va alhamdulilah. c'est la première fois nag ma woote. dëgg la noo tudd. soxna. soxna sama yaay. waaw. yaay sama yaay. mais bul daax daf ñu daaneel. caat bu ko daax daf ñu daaneel. non caat na këpp rek caat na këpp rek parce que caat day damay bañ mu jël APH bi. allo moom fan su caat la ndeysaan amul benn problème 88 628 06 66 ñu waxtaanee thème bi ni indi tey am na solo mais Néné Touré maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Jaba ñooñu nga xam ne vraiment ay auditrices yu fidèles lañu dañuy déglu émission bu baax a baax allo. allo waa Ngoné. waaw. gis nga émission bi. li ci lalu yëpp dafa bëri. dëgg la. da ngaa yee jéeg. waaye goro yi ci boppam a sikk. goro yi sikk. sikk ba mel ne sër bu bañuy kaas. goro bu naan lan toppatoo sa jëkkër wala ma toppatoo. ah doy na waar loolu am na.
da ngay këpp kay da ngay këpp wax ji dafa rëy gros mot loolu amul mënoo toppatoo déedéet mënumaa gëm loolu mais yéen rek auditeurs yéen laay déglu rek ak auditrices yi ndax nee naa la bëgg naa ku ko dund wax ko wala ku fekkee ku ko dund wax ko parce que ki ko teg sama loxo tubarkàlla mi ngi déglu te dafa bëgg solution allo. allo mu ngi wane. man la Babacar ñëwaat na. Babacar Mariste sama xarit bi waa. wala sama xarit boobu sama turandoo. da laa bëgg yow Babacar bu ma Sasulem. moom mu ne jot numéro am quoi. wallaahi na woote waat waaye ñu jël ko ci suuf waaye billahi xam nga soxla naa ko. daf laa bëgg billahi daf la bëgg comme ni Sodis bëggee woon champion rek billahi. wóor na sëñ Fallou billahi wala taala loolu la quoi. wallaahi yow ndeysaan. xam nga rek mooy loolu. wallaahi yow nit ku baax nga nag nit ku baax nga. boo demee moom ba dëkkante moom xamoo xam rek. wallaahi am ci moom cofeel waaw. waaw barke Serigne Touba woon na sëñ Fallou. wallaahi ndeysaan. te ngoone nan bàyyi xel yow rek. chaque jour rek. loolu ma lay mën a wax chaque jour quoi te boobu moom. bon buñ ko mënoon effacé woon quoi sincèrement. wante tamit xam nga rek nu ñuy mën a waxee moom. goro yi tamit ne ñuy muñal carrément seen kii quoi. mais xam nga Babacar yow leen da nga am cofeel ci sa yaay te ñëpp am cofeel ci seen yaay. mais des fois aussi dañuy teg benn thème bi nga xamante ne il faut mu laal société bi parce que day nekk yenn thème yi nga xamante ne day am ñu koy dund pire parce que léegi man sañatuma def benn émission benn thème bi nga xam ne waxtaanuma ci ak nit. mais ku adam ba takk jabaram bëgg ko wax dëgg yàlla te lépp lu ko warloo ak yow def na ko. bëgg jabaram tax mu mënoon ko jëlal appartement yëpp ni ko sama kër yaay ngay sëyi. goro bi waroon na mën a muñ goro bi waroon na jël bët bi nga xam ne moom lay xool na wax dëgg yàlla nag doomam bu jigéen di ko xool nag doomu jaamul jooj nga xam ni dafa jóge kër ndeyam kër baayam ñëw di tarbi yu si tamit mais vraiment Babacar nga takk sa jabar indi ko sa yaay soo naree waxtaan ak sa jabar 2 secondes mu kidnappé la dugal la néegam di waxtaan ak yow lu ñorul lu ñorul dafa fiiree dafa metti loolu. waaw loolu moom fiire na moom. c'est pas normal nag. non man carrément nag man dañ may fiire. yow mi man moom si kan man carrément du ma fiire sama jabar wante si ay nit la may dem fiire comme ça ma taxaw ni ak ay yeneen gel nii. man sama yaay bëggul loolu. waaw loolu d'accord naa loolu leneen la. loolu leneen la mi ngi lay sàmmal mi ngi sàmmal sa jabar jëkkëram. waaw mais dama ne yow la wax man ki ma jox émission bi ki ma jox thème bi di moins. waaw li muy wax moom mooy yaayam moom ci wàllu boppam moo koy fiire ak jabaram moom. ak jabaram moom. waaw jabar ji sëy si ci kër gi. waaw la koy fiireel. la koy fiiree. da koy fiiree moom quoi dafa jaloux seen diggante parce que ku jigéen ko du dendee ak jëkkëram mu ne ko yow de da ngay toog rek doo jóg dem bale ji lii doo dem defi lii comprendre nga. bu fekkee ni jëkkëram dafa jóge Europe ñëw mu dem salon defar boppam ak yooyu yëpp mu ne ko lu ko fi jar sa jëkkër ji ñëw jar na xam nga tax dëgg yàlla nag maquillage bi ngay maquillé photo yi ngay photo ak yooyu yëpp doo ko wan sa jëkkër ka nga koy wan. voilà foofu mooy thème bi. waaw nan laay loolu moom garaaw. kay loolu moom wax dëgg yàlla moom. mënuma see sori quoi. voilà loolu mooy thème bi Babacar loolu mooy thème bi. doo ci sori. non du ma si mën a sori te lu tax man kay nee naa sama gars ni ma ko xamee ak ñeme dëgg. xamul woon ni thème bi li mooy base bi. sincèrement. waaw loolu la quoi yaa ji no comprendre rek nu muy war a demee rek. wax dëgg yàlla ku am sa jëkkër yow Babacar xam nga góor bu jonge nga. ku am sa jëkkër na wax dëgg yàlla sa jëkkër du ñëwee di nga jaagari. def sa façon loolu moom gàttandu sax si lay bokk. wax dëgg yàlla tubarkalla man xam nga dama la namoon nga ne lan ci la bokk. non grave affaire yow ñëpp la namoon il faut nga dugg sa façon. à suivre. Babacar mu mari mu jël temps rek man Babacar keroog bi mu nee ma becco bi doo ko yéexee woddoo sax ma woddoo ko ci laa pare man ci Babacar allo. salaamaaleykum. aleykum salaam. soxna si na nga def. maa ngi ziar bu wér. Boubacar Diarra Kees. Boubacar ci loo nekk. sant yàlla bu wër a wër. nam naa la keroog maa ngi lay nuyu rek mais dama la gëj a dégg da nga gëj a dugg. dëgg la des fois nag du ma toog nag ba may voyagé lu bëri. d'accord ana waa Thiès maa ngi ziar. ñoo ngi fi jàmm ñu ngi leen di yaar ñëpp. wallaay ndeysaan nuyul ma Adama Thiès sama rakk jooju macha allah. dégg bu baax a baax. ok. di ziar auditeurs yëpp. jërëjëf. di kontaan aussi si thème bi. am na solo. parce que thème bi liy defar société bi la. ñu nga xamante ne ñoo ngi si nekk te am ay jafe-jafe di nga mun a xam nu ñuy jaare si kàddu nit ñi. wallahi. ñu jàpp ko ne rek defar moo ko tax a jóg. dëgg la. waaye man damaa jàpp. ne maire yi ñoo fi jeex. maire yi ñoo fi jeex. non maire jeex na Sénégal góor a amatul de. xam nga lu tax. si côté âge yi la.
nit da ngay ànd ak sa goro suñu yaakaar ne sa rakk nga àndal wala sa mag. ah d'accord. ba nga xamante ne si solo tubéy mu sol tubéy. ci maquillage nga maquillage su faaroo nga faaru. ah d'accord xam naa fi ngay waxee. ba nga xamante ne kuy dugg si kër gi te xamul sax. amaana su ñëwee si goro ga lay jubal ci yaakaar ne maanaam moo sëy si sa kër ga. dëgg la maanaam goro yi nga xam ni màggewuñu dara seen doom daal ñi teel a sëy teel a am doom waaw wax nga dëgg. c'est ça xam nga tey jii. soo toog nga war a toog. maanaam jur am nga sa doom fu nga ko war a amee. yàlla def ko ay may ko ay possibilité mu dem ba war a am soxna andil la ko si biir kër gi. maman boobu yow sa bopp. fa nga fëgalee si lépp. dëgg la ci nga fëgalee. xam nga des fois dañ naan. diw fegal na suba maay togg ginnaaw suba yaay togg déedéet fegal naa déedéet. fegal mooy que ne jigéen bu nga xama yaa ngi sëy sa biir kër ba sa doom bu góor. takk indi la jabar nga fegal dëgg la waay. kon yow mu nga xamante ne yaa fegal da nga war a toog. talal say tànk teg say si jaaral ñaanal sa goro ak sa doom kër gi mën a jëm kanam. dëgg la. amul lenn loo war a mun a xëccoo amul lenn loo war a mun a xool lu nga xamante ne jàmm la si biir kër nga dox si. wallaahi luy addi gàllankoor nga woo leen tàggee ne na lii ak lii la. mais kooku magu démb moo koy def. dëgg la. xale bu war a xool magu démb it pour mun a gouverner yaay mun a topp si loolu. dëgg la. kon donc dañuy gis que ne si société bi. man dama jàpp que ne sax est-ce que duñu def ñaari cahier de charge. ñaari cahier de charge. waaw benn bi mooy que ne. goro yi ñi won leen nan la ñu war a mën a téye. seeni goro yi ñu leen fekk si. ñuy sëy si ñu won leen ne balaa ngay dugg si néegi sëy war nga jàng lii xam ne lii nga war a dem nii nga war a doxalee si sa biir sëy. dëgg la. looloo ñu réer. looloo ñu réer. non moo ñu réer. te dafa xaw a métti tuuti parce que affaire bi dafa ala daw me. gis nga soxna si soxna ko taabal ba daa metti. taabal ba daa metti. gis nga 9 mois. nga dem ci salle d'accouchement. benn bis ñëw xaw laa rey. jàkkaarloo sa moroomu doom. muy xool sa awra ba doom bu jur. mu doon góor. nit ñi ko doon ñaanal si bisum ngénte ga naan yàlla may mu fekkee ba muy andil la goro. mu andil la goro. goro boobu am na lu muy daagoo si kër gi di ko doxal si biir kër gi rek yow soo fàttali ko lool rek soo motul sa am lu jóge si yow ñëw si moom si boobu àddina di gàllankoor. ah d'accord yow foofu nga waxee. fa lay waxee. foofu nga waxee mais man tamit Boubacar pour ma bañ la kii man tamit fi ma gisee mooy. soo jaaree foofu yëpp comme li nga wax rek ñun géwél yi taasu dañuy faral di wax ne ëmb juróom-ñeenti weer boon ñetti at du doom jo màggee di la fontoo sa xol du neex du loolu nga wax. dëgg la ñun foofu nga waxee loolu ñun noonu lañ ko waxee ci niñ ko tekkee ñun géwél mais dama lay expliquer aussi benn affaire tamit bu fekkee ni yow yàlla mën na nga gan parce que am na ñu am doom ñi nga xam ne ca bés bu ñu amee doom la leen di yàlla jële fii bàyyi fi seen doom fekkewuñu seen goro. dëgg la su la yàlla baaxee nga dund yooyu at tubarkal la ba dund ba sa doom toll ci jël jabar. jël jabar ñëw indi ko ci kii bi déjà loolu sant yàlla la pour man. dëgg la yàlla nekk nag mu nekk xale bu jigéen bu baax doon goro bi nga xam ne dafa ñëw jëw uniquement pour sëy si ak tarbiyu la. dëgg la waaw su fekkee ni sa goro nag dafa baax ñëw yaru mu wur na yow mii kii sa jabar sa doom takk xale bu baax la xale bu yaru la xale bu yiw la. waa léegi bu fekkee ni intimité bi mu bëgg nag wax dëgg yàlla parce que ñaar ñuy sëy dañoo war a am intimité non. su bu baax dund li ñu war a dund dëggantaan. xam nga dogguma la may ma tuuti rek Boubacar sama xarit. ngeen am chance. parce que seen maam bi dafa am lu ñu liggéey. xam nga muy lan. muy tarbiyu. gis nga tarbiyu ku ko laab ku ko def sa biir xol laab ko sa biir xol rëcc nga. dëgg la. si lépp nag. si muy si goro li ñuy wax muy si entreprise muy si liggéeykaay boobu. fépp rek xol bu nangu rek xol bu nangu xol bu baax rek. tarbiyu rek muñ lépp waaw. non dafa am solo. del xool tey jii. comme yaa da nga si dugal affaire gëwël. da leen xool seen biir sëy. c'est-à-dire que nu ñuy fonk seen goro di leen ko jàppee par rapport sa ak nu ñu koy jàppee seen jëkkër. dëgg la loolu mooy yo. waaw tey kon. mais nag mi ngi dépendre Boubacar yow xam nga sama gaayan nga yow soo duggee di waxtaan dama lay bëgg a déglu parce que tubaarkaal damay taataan ci sam xel mais aussi damay bëgg aussi nga may déglu tuuti aussi parce que tamit bu fekkee ni da nga am goro bu baax comme ni nga ko expliqué
mu lay tarbiyu di la dawal guddeeg bëccëg bëggul dara la nakari jël bët ba mu doon xool ndeyam comme ni ko Coumba Gawlo waye di la ko xool yow aussi war ngaa am lenn looy xool comme quoi que ni da ngaa war a bàyyi sa goro boobu moom tam mu sëyam su nekkee ak sa doom nga neutre ci suy dund ak sa doom nga neutre ci mais goro bi nga xam ne day yëddu néeg goro bi nga xam ne day fëgg buntu néeg comprendre nga goro bi nga xamante ne sa jëkkër du la jëndalee jaar or mu ne di nga ma ko jox bu fekkee ne sa jëkkër dafa tukki lu mu yónnee jaar ci loxoom mu téye ko neexul tam ci xol wala. non loolu kooku erreur bu mag la. voilà foofu la ñuy waxee loolu rek mooy base de émission bi tey. xam nga soxna si. man damaa contre goro yi def loolu. en tant que góor. voilà. parce que loolu moo andi fëgal bi. mais goro yow sa yow nga nekk si àdduna yàlla may la nga am borom kër. yàlla may la nga dem lu ñu soxla ñëpp di bëgg yàlla jagleel la ko muy doom bu góor mu andil la goro si biir kër gi. si moo tax si biir wax ji mën la fëgal nga. fëgal nga dëgg la. fëgal nga si pied dépasse. fëgal nga si togg. fëgal nga si mbir yu bëri xamante ne lu doon jaar sa loxo yow si bàyyi kooka. léegi si muy ñëw si yow léegi sa doom moo yor responsabilité kër ga kon donc yow bàyyi jabar ji mu dund loolu. pour ay mais nag nga baal ma de ñu baal ma ci ñi ma ko sañ a wax mais comme li kii daam bi woote sànq wax rek dafay mel ni tamit dafa am ci peut-être yi nga xam ne dunduñu ko woon peut-être sa goro ñëw dund ko du la neex te da ci am jeggu jonge ji nga xam ne tubarkàlla il faut ñu def seen yëf di il faut ñu jéggat def yëfi jigéen doo comprendre daal doo comprendre daal. xam nga luy problème bi. il faut que ñu dellu si benn yar. xam nga yar bi du mu tudd. dañuy war a dellu si base suñu surtout. mooy ñu delluwaat si diggante xalima ak daa ak daara. gis nga suñu dellu si diggante xalima ak daa ak daara du ñu déraper mais suñu toppandoo rek déraper. dëgg la dafa am lu ñu moom ñun jullit ñun Sénégalais ñun ñu ko xam ne. ñoo ngi dund affaire sëy dafa am loo xamante suñu culture la ñoo ko moom. gis nga li nga moom soo ko jàngulee dem di jàng ci leneen da nga ci am tolof tolof. mooy yow. yàlla na yàlla defal jàmm. kontaan naa. c'est pour yeneen auditeurs yi mën a dugg rek. voilà kontaan naa Ibrahima yow sa dugg am na solo kontaan naa bu baax trop yàlla na yàlla defal jàmm si Sénégal. merci beaucoup. jigéen ñi am jafe-jafe yàlla ko suñu borom teggi. amiin yàlla na ko yàlla saafara. ñu amagul goro ak ñu nga xamante ne sëyeeguñu yàlla leen suñu borom boole si at mi. ñun ñëpp ñu dem sëy. amiin te nu dajee goro yu baax te nu dajee goro yu baax. daje goro yu baax ba nga xamante ne thème bi ñoom dañ koy déglu rek mais duñ ko dund. duñ ko mës a dund alhamdulilah jërëjëf waaye yàlla na yàlla dégg jaajëf Boubacar nuyul ma waa Thiès nuyul ma Adama Thiès sama rakk xol boobu ak Awa Thiès yàlla na yàlla defal leen jàmm nii am na solo ñi nga xam ne tubarkàlla seen xel dafa xaw a màcc ci xalaat ñuy faral di dugg ci émission yi nga xamante ne tubarkàlla day nekk thème yi nga xam ne day laal société bi nga daal di pelloo ak kay def dolli ko dolli ñëpp tubarkàlla allo. allo. waaw. man la madame Diop maa duggaat. madame waaw. gis nga kiy déglu ki joxe thème bi dama déglu bu baax encore une fois. gis nga ànd bu yàggee. am na ko dërëñu am na koy muñ. gis nga bu mu calculer détail. na solo bu waree solo. na jox jëkkër mu lekk ba mu neex bu ko waree jox. na ko bëggal ci nekk bu ko waree bëggal na bàyyi meer bi muy wax. bu mu calculer détail. bu mu teesante. bu mu tontu wax bu dee solution lay ut. gis nga maire yi àdduna du neex naqare ba ngeen dal ba nit ñi dal seen kaw. du ma sa am dëgg. du ma sa am xam nañ ne que ne fëgg néeg neexul ci xol. neexul nag de mais madame Diop yow xam naa sa goro bu baax boobu moo tax xam naa sax yow gëmoo ne nii goro bu safaanoo am na doo ko mës a gëm parce que sa tubarkàlla comme ni nga ko waxee say goro dañu baax mais aussi damay bëgg yow aussi nga d'accord ak man ci benn kàddu d'accord aussi ak gars yi wax ci benn kàddu goro yi aussi nanu may tuuti nag jàmm tamit doomu jaam yi nga xamante ni waxoon naa la ko ca voilà góor ñi soo laate newoon naa la man assistante sociale la damay liggéey ci d'accord madame Diop waaw naa la ko d'accord nekk dañ ciy daj ba miis ko mais dama la bëgg expliquer dañaa pire que ça am na ñoo xamante ni seen jëkkër lu ñu indi goro bi ci boobu moo koy séddale moom laa doon wax sànq jabar doom ji laalee musiba dal na ko moom laa doon wax sànq te xam nga bu ñuy séddale lu ñuy def dañuy jël lu ëpp jox seen doomi jigéen waaw jeena kon yow xam nga li ma lay wax akama ko pire waaw kay moo tax na chéri damay bëgg aussi comme mi ngi déglu comme ni nga ko waxee moom solution la bëgg des fois aussi du ñu jël toor bi yëpp tam di ko du ñu jël tam mbaax gépp loolu sax moo ñu war ndax goro kilifa la yaay la wala soit mu nekk papa il faut ñu respecter aussi kii mais tam dina leen gàggante parce que ñàkkul ay goro yuy dund lii ak seeni goro su peut-être suñ ko dégloo dinañ xam tamit parce que tamit doo jàpp doomu jaamu tamit nguuru jaam tam
moo tax ma ne la lu boo waree wax ak fa war a wax gis nga yow mi sa ñëm bopp yow nga xam ne yaa ngi doomu jàmbur indi ko fii sa yaay bëgg koo maltraité yaa mettre les points sur les i waaye yow mi nga xam ne da ngaa sëy si la nga durulu defoon à la provocation bul tontu bul téesante bul def dara jàppal sa sëy loo war a def ba def ko maa ngi nuyu madame Dieng bu baax di nuyu auditeurs yëpp merci beaucoup merci beaucoup madame Diop merci beaucoup madame Diop merci beaucoup madame Diop maa ngi ziar bu baax tubaarkàlla yow yàgg nga ma déglu trop tubaarkàlla mais déglu bi nee naa la yàlla na ànd ak njariña allo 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 oui waaw na nga def sëñ bi waaw yaa ngi ci jàmm ñu ngi sant bu baax ma ne jaboot dafa war a yaatu jaboot dafa war a yaatu waaw comme yaa boole jaboote ñëpp te da nga war a xalaat ne ay doom jigéen nga am te dañuy sëyi waaye yow rek laay déglu aha allo maa ngi lay dégg sëñ bi maa ngi lay dégg allo fi mu nekk moo leerul ndeysaan mais li mu jot a wax rek am na solo nee na jaboot dafa war a yaatu te xam ne tubarkàlla ñëpp yaa leen jaboote te jur nga ay doom yi jigéen yi nga xamante ni suñ leen defee noonu peut-être du la neex loolu am na solo na ni dégg fi ñu déggee tubarkàlla yàlla jaaxi ñu ñëpp mais tamit dëgg la tamit goro yi tamit am na ci goro yi nga xam ne wax dëgg yàlla te ñin ko sañ a wax dañuy buggal seeni goro seen jabari dooma am naa ci goro kuma jege ki nga xam ne moom goroom jëkkëram neew fi mais goroom day woo yàlla na ma yàlla baal di créer ay wax ko wax jëkkëram allo yi waaw man la maa dugal léegi waaw kay na leer na waa waaw ma ne comme li ma wax rek ma ne jaboot dafa war a yaatu dëgg la comme da nga jaboote da ngay boole uuf ñëpp dëgg la waaw comme am nga da ngay am ay doom jigéen yu war a sëy waaw kon soo sa doom soo indee jabar dañ ko war a def ni comme doom ji nga jur wallahi waaw soo ko defee rek allo oui waaye yow rek laay déglu sëñ bi ma ne soo ko defee rek di nga mën a nekk ak ku nekk wallaay di nga mën a nekk ak ku nekk waaw ndax sa doom moom nawle la dëgg la waaw nit lu mu mën a indi dañ ko war a téye war ko sàmmal sa doom di nga jël dëgg la waaw mooy noonu daal soo ko defee di nga mën a nekk ak ñëpp waa nee na loolu soo ko defee di nga mën a nekk ak ñëpp moom tubarkàlla goro yi lay conseil rek nee naa la lii thème bi dafa nekk thème bi nga xam ne tubarkàlla soo ca doon nekk fii ba naatam nii lay demee ku ci dugg rek dina ci wax leneen li nga xamante ni bokkul ak duggoon la mu wax parce que tam wax dëgg yàlla goro tamit ki la jural doy na waar daal allo waaw yaa ngi ça va Ndama ça va bien waa thème bi tey am na sens trop kookan la man la Marème waaw chéri Marème Diamaguène. Marème Diamaguène maa ngi ziar. am na sens trop. di xamal tamit goro yi tamit ñoom dañoo war a xam ne lu ñu leble leen. loole la doomu jàmbur. ëllëg moom la ñuy fay sa doom. dëgg la. waaye man sama goro dafa baax ba nekk sama caatu xol la may woo. wallaay ndeysaan xoolal loolu. mais na muñ rek te xam ne kooku li muy leble. dañ ko fay ay doomam. gis nga de. wiiri wi dong wala na exemple par exemple. billahi. mais na muñ rek te jàppee ko te muñ daal sëyam. yàllaa ko séddee noonu xam nga ni moom su la yàlla séddee daal da nga koy muñ rek. dëgg la. te jéem a góorgóorlu. dëgg la loolu rek laa koy conseillé. Jeena kontaan na mi ngi lay dégg. ok merci beaucoup chérie nuyu ma waa jàmm gan defe naa la wax waaw noonu rek lay demee tubarkàlla na idée yi ñëw rek parce que moom soxla na ay xalaat solution lay wër allo. yaa góore. waaw. allo. naka Omzo. allo. Omaro waaw. yaa góore. waaw. allo. Omaro maa lay dégg chéri. ma ne sama mère nee na. dindi casque bi sa mère lu mu wax. allo Omaro. dindi naa ko. voilà. sama mère nee na. da ngay dugal ñu baax. génnee lu baax. dëgg la. sa doom boo ko yaree mu doon nit ku baax. jigéen góor bu ko ñëwee jël si. yóbbu ko mu sëy. yow tamit xam nga say doom. dañ lay dugalal lu baax. dëgg la. barke borom Touba njaboot day yaatu waay. day yaatu de waaye bër yàlla moom noonu wallaahi billahi wax na dëgg. wax na dëgg de. barke borom Touba. kon kontaan nga ci moom xam nga la mooy solution mooy baax quoi baax. waaw mooy base du lépp de. billaahi. soo ko defee doo sonn ci àdduna. wër na Serigne Touba. wallaay wax nga dëgg. billaahi mais xam nga man tamit yaay booy boobu noonu. ci moom thème bi.
way na muñ billaay mu muñ rek billaay muñ rek muñ muñ wër na yàlla parce que xam nga kooku noonu mais gorom moom bu jigéen boobu na ko xoolee yaay ji ko jur rek kese parce que borom Tuuba mais dina metti nag Omaro de pour mu xoolee ko yaay ji mu jur noonu te moom xoolee ko doom yi jur tam day mujj metti tamit de way da foofu noonu mooy indi muñ bi mooy indi muñ bi ah foofay base muñ bi ah muñ quoi muñ yaa ngi ne muñ yaa jéena aywa Omaro dina ma rey bilaay aduna moo garaaw mais muñ rek waaw muñ rek yàlla dolli sutura amin Omaro amin waaw yaa ngi ne dundal waay waaye dundal Omaro yaa ngi ne parce que Serigne Touba damay xaar Omaro non Omaro dama koy xaar kii jaral na ma sax ma koy jëndal crédit mu dugg yaa ngi ne dundal allo salaamaaleykum aleykum salaam soxna Ngoné na nga def maa ngi ziar bu wér ça va alhamdulilah man la Kumba Wan bu Soppi FM Kumba Wan bu Soppi FM la grande dame bu Soppi FM ok Kumba na nga def Wan waaw na nga def yaa ngi ci jàmm Wan na nga def yaa ngi ci jàmm alhamdulilah ñu ngi kontaan ci thème bi wax dëgg yàlla jërëjëf bu bëree bëri jërëjëf waaye defe naa ne yàlla bi mu sàkkee mu ñun jigéen ñi ñun ñoo tax mu sàkk ko dëgg la waaw ba tax na ndaw soosu li ma koy wax rek mooy goro boo ko jàppee comme sa yaay rek yu bari dina teggeeku metti na nag metti na waaye xale bu góor bi génn léegi rek li mu wax rek muñ rek nañ leen muñ rek loo muñ rek mu jeex li mu wax léegi rek ku seetaan wiiri rek xam ne yàlla mu ngi ànd ak aji muñ yi dëgg la àdduna ñetti fan la démb la ak tey ak suba kon dara jaru fee ñaaw dëgg la Kumba te defe naa ni ku bëgg sa doom rek da ngaa war a bëgg sa goro man nee naa ki bàyyi nday moom bàyyi baayam ñëw sëyal si la kooku moom nga war a gën a bëgg sax ak say doom doy na waar Kumba doy na waar bu ñëpp yemoon am na gedd seen cër waaye ñu ngi koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla may xolu muñ yaayam yàlla ëlbati xelam def ko doom ci biir kër gi billaay waaw mais kontaan nañ trop thème bi neex nañu ngi am ñu am kontaan bu baax a baax daal kontaan naa Kumba kontaan naa bu baax a baax kontaan naa macha allah kontaan naa ndax lii may def nii tubaarkàlla moom ngay def waaye soo duggee ci sama émission dëgg la macha allah loolu mooy wane cofeel bi nga am ci man waaye na la leer ni bu ko raw laa am ci yow dëgg la ngoone xam nga rek looy def daal dëreeta ma yëngal daal wallaay dëreeta la yëngal wallaay vraiment ndaw si li mu wax dafa daw sama yaram dafa daw yaram barke Mohamed damay dugg léegi billaay dafa daw yaram yàlla baax nañ leen gën a góorgóor rek li may wax toujours rek jigéen nay teg jigéen métti bu jigéen am rek dañuy wax góor ñi mais jigéen comme yow mooy na koy teg dëgg la de billaay waaw ndax yaay wala njëkk yéen ñi dafa ñoo xam dafa ñaaw sax billaay jullit war mais dem bay fiiree sa jëkkër ak déggalement sa jëkkër sax sa doom ak jabaram ak billaay ñàkk doylu rek na am na ko dugg sànq xam li mu wax rek laay répété waat ndax am na loo xam ne boo ko dund mais dañoo war a xam ne nouvelle technologie bi léegi ku nekk ak sa wërsëg ku nekk ak li nga tombel nañu jàpp foofu rek bu ñu jàppee foofu rek ñun ñëpp dinañ noppaloo soo sangoo fajar mu naan la dina deede man li sama yaay dund man bokkul ak li may dund dëgg la waaw bu ñu xoolee loolu rek yàlla nañu yàlla jàppal te yàlla tàppe xol yi te ñu xool xam ne rek jabar du jaam dëgg la dafa bàyyi kër ndey muy loo xam ne ni yàlla xam naa moo yàlla bu sant bi wul sëy kenn du sëy da ngay xool ku la neex nga nekk ak moom wallaay wan wax nga dëgg wallaay Kumba wax nga dëgg yàllaa ñu ko sant dañ koy def ba ilaa yow mi diine wallaay wax nga dëgg ñu jàppale leen ñu goro yi jàppale leen ñu njëkkee jàppale leen yàlla nañu yàlla jàppale Ngoné Ndiaye nekkal ci jàmm amiin wan kontaan naa ci dugg bàyyi la nga egg rek xam naa ñu bëgg dugg bari wallaay kontaan naa ci woote baax macha allah kontaan naa ma grande li nga wax am na solo na goro yi daal di muñal rek xale yi jigéen ñi wax dëgg yàlla allo dëgg la nanu muñal xale yi jigéen ñi sëy bàyyi ndey bàyyi wax dëgg yàlla def leen ni seen doom comme ni ko tubarkalla la diva waye nii muy way wow di raam noonu ci suuf tubarkalla conseil la rek way wi nee naa la dox na ay at mais macha allah saa yu ko dégloo rek nga xam ne tubarkalla moom rek tem la way wi rek tem la tubarkalla goro yi tamit ni leen di tatagalee di leen tarbiyu di xool leen neex ñu koy def ñoom tam nan bàyyi xale yi ndax xale tam dafay bëgg jot boppam tubarkalla ndax nee naa la su heure bi jotee nag damay daal di mbartalu ci jonge plus bi 100% de jonge mënta ñàkk nag tubarkalla tey may wax ak goro yi rek nan bàyyi fëgg bi ndax fajar googu ñuy fëgg tubarkalla dina toll ci benn moment bi nga xam ne laaw la cet lii mbaa jàmm la waaw gis nga nanu bàyyi fëgg fajar bi ndax yotaale fëgg fajar boobu ngay joxe yotaale tubarkalla bi nga xam ni moom lañ war a demee ci bureau yi ndax xam nga tubarkalla soo jógee ci buuñaa boobu rek dañuy daal di jóg sangu tubarkalla daal di sangu set jàpp ba seel daal di julli sa jëkkër jiite la nee naa la dafa am benn yool bi nga xam ni yàlla da ko ciy def tubarkalla nga daal di tijji buntu wërsëgam tubarkalla laaw la cet fexee rek yow ba xolam neex mu daal di liggéey ndeysaan lépp lu mu ñaan yàlla rek yàlla da koy daal di jox kon goro yi nanu bàyyi fëgg bi moo jaral laaj loolay question bi dégg nga goro bi
xam nga dama nekk ak nga xam ne tubaarkàlla Ndoye moo ma gën a bëgg émission bi mais li may wax nii nag c'est important parce que nee naa su ma defatee émission ba moment bi il faut que ma joxe les 15 minutes de bonheur 15 minutes nga xam ne tubaarkàlla dañoo war a bëggee nag wax dëgg yàlla goro yi nañu bàyyi seen jabaru doom yi bëggee sëy gis nga ku fi bàyyee ku fi topp tam wax dëgg yàlla man na ñëpp jam sax mais dama ne la ku fi topp tam goro yi li ñuy bëgg tam ak li ñuy bañ tamit di nga war a mën a gérer sa jëkkër war a dund ak moom li nga dund ak moom doo amul temps bi pour dund ko ak moom sa jëkkër suy génn xale bu tuutee ko kidnappé dund ko ak moom man nag benn goro du ma teree dund nag maay wax ak yow lépp lu ma waraloog yow nag dinaa ko def man Ngoné Ndiaye dinaa jënd cuubu 200 000 yi jox la dinaa jënd ci jaaro yu créole yu baax yi jox la dinaa jënd ci lamu dof yi jox la ça dépend ci doole ju fu sa doole toll dinaa la tarbiya dinaa la toggal ba nga def ne lépp dëgg la barke Rasulullah lépp loo bëgg ci plat ak orneeg def ba mbaax dinaa ko def mais nag la ma war a dund ak sa doom nag danga may bàyyi nag may ma afia potu ndox ma bëggee nag parce que nag fajar googu ngeen di fëggee at di yëddu tubaarkàlla oy ci li ma jàmm la mais la diva boobu day fekk nga nekk nag goro boo dul yëddu goro buy yëddoog di fëgg kii am na fajar yi nga xam man de yàlla dogal na ni sax man tubaarkàlla goro bu ma am maa la gënal maay sa bakkat mais goro bu ma dama amoon goro buy yëddu ak buy fëgg fajar ah dina metti de ndax tubaarkàlla ah yow man kenn du ma xañ sama fajar tàggatoo rek tubaarkàlla law la cat nga préparé rek tubaarkàlla oy ñu yele ci digg nelaw buñaa allo góore allo damay wax ci waa jooju di wax ne yaayam personnel jabaram ba bu sangoo sax mu mer barke Mohamed xam nga loolu noonu mu mer ba dafa bëgg fi mu toll dugg crise cardiaque bi billahi ndax xale bi bu doon naan dina xale bu mel ne man bu ma defee dinaa sangu bu ma deful dinaa sangu ay waay yow looy def lépp ay man lay la mar ba mu set wecc sax dinaa ko def yuy ma bul jël APS këppal looy mar man lépp rek Ngoné ni ma la wax rek lépp ci xaj tubaarkàlla ay lépp oui ma man la Fama Diop kàbb Fama Diop këppal Fama Diop këppal Fama Diop këppal Fama Diop looy mar mu jar laaj de tubaarkàlla ay boobu mar nii rek lay demee nanu bàyyi fëgg fajar gi man fajar kenn du ma ko xañ maa wax ak yow tubaarkàlla tàggatoo bu ñaa fajar rek tubaarkàlla nga tàggatoo jóg sangu ba sell daal di jàpp rek tubaarkàlla julli sa jëkkër jiite la nga sol mbubb mu weex tàll waax bu nooy nepp ci yaram ay li ba jàmm la nanu bàyyi xale yi ñu sëy def seen yëf nanu def seen yëf heure def sa yëf du jotee nag ma bàyyi bul ma empêcher pour ma def sama yëf maay wax ak yéen comprendre nga goro yi nanu bàyyi xale yi ñu sëy ku fi sëyu la sa jëkkër la nga war a mën a sëy ak moom harmoniser fexe tubarkalla lu ko satisfaire des caresses câlins et cetera soo ko deful barke Rasulullah xale bu jigéen bu ndaw moo lay gën a jonge kidnappé sa jëkkër ñu lay tàggu ay séminaire ay réunion doo gis sa jëkkër doo ko dégg parce que doo am jàmm ci biir kër gi li mu bëgg a dund ak yow mënu ko dund ak yow ndax yaayam a ngi taxaw armée mel ni policier xawma homme de loi bu ayee garde day dem ba nga xam ne da lay empêché yu bari doo ko mën a def tamit loolu nar a def da ngay sóor mère bi allo. wax dëgg yàlla. waaye baara bàyyi ma waaye ñëwal waay jenn. non billaay wallaay. ñëwal jenn dimbali ma. maa ngi nuyu ñëpp. fay nan la nag. asalaamaaleykum. aleykum salaam. damaa kontaan fi mu toll nii dugal décortiquer lépp. maa ngi nuyu bu baax Serigne Gueye mi di Medina. Serigne Gueye sa xarit bi borom Medina borom jaaro yi. ak ñëpp rek ku lim juum. gis nga bari na góor goo xam ne takk na takku suuf. aawam wala ñaareelam wala sax amul woon jabar ñu yaakaar dafa takk suuf fekk yaayam la takkal takku suuf. ku mu fa indi mu fi na. ku mu labat mu dàq ko. baax na xatal ñëpp. ba mu war mu dem takki feneen di ko nëbb moom. gis nga. gëmloo yaay ji na ko jabar ji nee na du sëyi. dafa am commerce bu ndaw bu muy def munu fee bàyyi palaasam munu fi bàyyi bitigam wala sax. mu defi pexe pour mu tukki gis nga tukki yu bëree bëri seen jabar yi defu fa dara mais na sori seen yaay rek pour ñoom jàmm. xoolal loolu. parce que dañu bëgg seen jabar te seen yaay taxawaayu ñàkk a xam nag. dañoo xamul. parce que wujje day làggal nit am na ñoo xam ne dañoo làggi ci wujje.
dañoo wujjee seen àdduna. boo leen indilee nag sa jabar. dañuy continuer di wujjee ak moom. ah d'accord waaw ñoom jigéen la ñuy wujjee rek la ñuy def ci wujjee la ñuy dox. foofu nag dañoo war a freiner. xam nga am na leneen lu bees lu ñëwaat ñëwal. voilà dañoo war a taxaw nag ne tekk. xam ne kii du gis nga ganaar boo ko indilee nen. boo ko joxee nenu cokkeer. ak nenu ganaar. yépp lay tottal. bu nu juddoo ba màgg nag muus mi mooy xàmmee cokkeer yi di leen lekk di fa bàyyi ganaar ya. moom itam tant que ay ganaaram kenn laal ko du wax dara. jigéen itam yàlla daf ko bindee noonu. kon bu sa doom indee jabar ci kër gi. war ngaa xàmmee ni kii jabar la. sa doom jee nga jur doom la. dëgg la bu la neexee di ko xët. bu la neexee di ko yónni. te li nga koy mën a muñal. doo ko mën a muñal kii nga xam ne moom gan la. dëgg la juróo ko fenn. bokku leen fenn bokku leen ci Adama ak Awa. léegi nag bëgg gu mu bëgg sa doom yow. ba ñëw ci kër gi. bu fekkee da ngaa bëgg sa doom lool. da lay déranger. da laa waroon na neex. dëgg la waaye bu fekkee dafa ñëw pour dimbali sa doom. jonge bëggul mu namm dara. yaa ngi naan day rey sama doom. ah d'accord. xoolal boobu sens. boo normalé de. jonge moom mer na parce que nee na da ngay rey doomam. soo normalul itam di def loo xam ne lii kenn daawu ko def. te itam jigéen ñi sëy ci koñ bi defuñu ko. mu defaat la encore noonu parce que defoo li nga war a def. xam nga loolu kon ñaari sens la. sens yépp. mère bi day déranger. mère bi nag moo war a concentré wu. jàng luñ ko dul jàngal ci école. mooy. diriger. lu ci bëree bëri paa bi nekkatu fi. moo daan diriger. tey mère bi moo jiitu mooy diriger. kon il faut mu jàngat. mais baara doguma la lu mu diriger est-ce que war na mën a diriger diggante doomam ak jabaram ci biir néegam. waaw mooy ñàkk xam différence bi rek bu xamoon différence bi day maandu ci diggante boobu. mais doom la. surtout doom ju góor. bu doon tey goro bi. gorom bu góor la moo dikk di sëy doom bu jigéen. lu mu xumb doyul. lu mu neex doyul. ah d'accord na ko romb ak satala sangu juróom-ñaari yoon du wax. parce que doom bu jigéen la nag kooku na neex rek tubarkalla xam naa bañ a jël péage doo mës a jël péage bi itam taxaw naa armé wu naa bu yàgg yow waxal rek yow këppatal rek yow yaay jël péage këppatal naa wax fu péage bi nekk léegi ci kanam wax ko da ngay dugg ci sama émission pour tiiñal ma amul benn problème non péage bi mooy ci tam bi péage bi mooy waa ji bi ko ndaw si sonalee yaayu ndaw si sonal ko lool te moom waa ji ndaw si la bëgg ndaw si def na ko waxal ak sa yaay ngir yàlla wax ko ni nu mel maag yow wax ko maay sa càppali bon maay sa kaani xeeñ mu ne ko mère bi comprendreul mais sama yaay la comprendre il faut nga comprendre mère bi gën a insister di leen fitnaal léegi nag xale bu jigéen bi nag léegi man damaa bëgg preuve pour que mère bi xam ne kii maay àddunaam maay àllaaxiraam xëy na sax bu ma fi jóge woon moom dootu fi dikk kon il faut que mère bi am lu mu xam nag tey parce que nag ku xamul buur saay na di lay wax buur dee na day yegg ba ca yax ba waa dut baaraam yeggale rek yow ñu tëj seen néeg mère bi tàmbalee ci def yooyu muy def di kurkuri ci werandaayeeg di dugg di génn di laajte yun dencoon ba ca ngoon di fëgg di ubbi ñu koy jox ay bale yu nëbboon ak di leen fitnaal mu ne waa ji tey dama bëgg nga yuuxu ca kaw bu ma la jekkoo nga yuuxu ca kaw ba sa yaay dégg ko dama bëgg sa yaay xam ne lii dafa war a am fii waa ji ne ko noonu du ma yuuxu mu ne ko waa baax na ndaw si def yi mu war a def yépp ñu jël péage bi ñu def ba mu yàgg mu ne ko yuuxul waa ji ne ko du ma yuuxu ñu dem ndaw si wiise weñaar dëpp dippi sëpp jala ci dellu si ne ko yuuxul mu ne ko du ma yuuxu mu ne ko dama bëgg sa yaay dégg sa baat de yuuxul mu ne ko du ma yuuxu
musuma yuuxu maire bi daw ñëw non des fois il faut que nga wax ak ñoom ci langage bu mën a dégg xam nga loolu yuuxu na yuuxul sax ndànk voilà moom dafa yuuxu ba yuuxuloo ñëpp tubarkalla ah moo yee yuuxu de laaw la cat voilà tubarkalla boobu waa baara maire bi li mu wax sa dëgg la doom ji mënta si gi xool goro bi dafa sëgg rek mënu ko ne li ngay jooy lan la daa di nekk nite daa di nekk kii ndekete am na yu mel nii kii kay koy bu bàyyi ko kii loolooy waral des fois boo solee coquette ak fer def ay cuuraayu takkusaan dañuy énervé ndax xam nañ fa nga yóbbu seen doom muy benn beneen bi ci des mooy dañuy fiir waaye dañuy fiiru dama am defet lii daawuma ko def moom laa wax sànq xale bu loo ndaw dundul moo woon dugg ci kër gi di ma jàngal àdduna d'accord maanaam bu ma ko defaloon sama jëkkër ja man jógewu ma woon nii ndekete xale yi danañ def yi man daawuma ko def daawuma orné nii daawuma tege nii daawuma cuuraay daawuma yooyu da koy énervé parce que wujju la nag dafa gis xale bu ndaw bu ñëw di ko yar d'accord di ko jàngal àdduna voilà léegi mu koy jéem a empêché ci yooyu yëpp voilà parce que jigéen ndeysaan lu nu mage jigéen lañu tubarkalla léeg-léeg nga dajeeg nag ma ne léeg-léeg nga dajeeg nag tubarkalla goro bu jonge bu mel ni kaas bu toj tubarkalla xale bu jéggat ni kanaar gu dëgg na tëri laaw la cet ba ci sot doomam lu raar la xoolal loolu dem seen jabaru doom ne ko lii rafet na sër bii baax na ci yow barke Muhammad fer gi jënd ko ci defal nii noo bëggalee sama doom ma kontaan yooyu goro am na mais am na goro yi nga xam ne wax dëgg yàlla yooyu doo ko ñeme tamit ñoo xam danañ feccal seen goro danañ ko lu ne lu neexa lu mu gën a neex rek ci mbëggeel gi la rek boo bëggee sa doom daal ku bëgg ak lu du mën a béggalee sa doom danga ca war a ànd tam loolu laay wax te war a ànd lu koy béggalee lu koy tax a happy lu koy tax a am bànneex macha allah xale bu jigéen bi daal tubarkàlla moom liitaru lemam rek la dugal ci néegam tubarkàlla bu goro bi melee noonu rek jékki-jékki rek da daal di tubarkàlla ni ko du ñu yeggee ci war a jël APH bi tubarkàlla war a dem grand combat rek laaw la ca da ngay càpp ci lem bi nga laaj ma laaj la ñaari bu dàq mu jékki-jékki mujj gi mu diwoo ko lépp tubarkàlla ndaat koy diwoo waaw tubarkàlla këppal wuy ma këppal bu mu màcc benn baax su ma la yow su ma la tegee ci APS bi rek départ rek da koy jël baax na baax na mais dégg naa tubarkalla xale bi doon waaw maa la gën a bëgg këppal rek maa la gën a bëgg wala doo këppal nga déglu ma yeggale tubarkalla dégg naa xale bu jigéen bi xam nga rek bi mu melee ni kaas bu toj jonge ba jonge fu dara neew tubarkalla da ngay këpp kay dafa mel ni baara dafa këpp waaw da ngay daal di këpp tubarkalla kon nag bu ma yeggalee bu fekkoon ñu ñaar ñooy pelloo ma daal lay wax fi lem bi mujj waaw nii rek lay demee tubarkalla di ko ñaanal yàlla moom baara nee na ko du ma yuuxu waaye dégg naa ni defe naa ni mujj naa yuuxu ba mel ni ku yeey rek àdduna bi yëpp tubarkalla dëgg la na ñuy bàyyi xale yi tamit wax dëgg yàlla xale bu sëy da nga koy bàyyi tam mu dund li mu bëgg a dund loolu am na solo allo allo non dama dellu si eggaleel waa eggalewu ma baara wàcc ma eggalewu ma fi mu toll ni waxee lem bi nga bëgg ma toj ko rajaxe ko rajo la àdduna ak may déglu APH bi nga bëgg ma jël ko looloo jaralaaj mooy question bi këppal mais lem bu la neexee guux ci lu bëri doo guuxee bi laay bitee lem ku ko naan miir daanu non doo ko naan da nga koy guux téye ko ci sa gémmiñ waaw ma këppal baara jeen këppal yow fi mu toll nii ak ma laa xam këppal rek li ma jàmm la mu jaral laaj mooy question bi këppal këpp nga waaw kay yow kon xamu kii fi mu toll nii rakkaaju na su ma ko bàyyi wax ma la APH bi sax mais feu rouge yi sax da leen di mbëkk yow bàyyi ma man yow tamit kii xamante nan ku li xamee naa jaalo tubarkalla nii rek lay demee émission bi nee naa la am na comédie am na waxtaan am na jàngale am na lépp tubarkalla pour xol yëpp daal di fiix rek ndax nun nee naa la yéen ñu fi bàyyi tubarkalla noo leen mën a def rek ba am ci jàngat am ci dégg-dégg te suñu déggee yàlla nañ ko jëfee waaye suñu déggee tam yàlla na doon njariñ tubarkalla noonu rek laay wax 88 628 06 66 jéeg ji na leen gore yi bàyyi parce que man wax dëgg yàlla man Ngoné Ndiaye kenn du ma xañ fajar damaa xam valeur fajar bu ñaa fajar tàggatoo tubarkalla sa jëkkër war a ngeen pare daal di sangu tubarkalla laaw la cet li ma jàmm moo jara laaj mooy question bi tubarkalla laaw la cet 88 628 06 allo allo
waa xam naa dafay daal di dem moom day daal di këpp rek waaye da ngay daal def 88 628 06 66 ñu yeggale thème bi rek waxtaan ci goro yi nga xam ne wax dëgg yàlla dañuy fitnaal seen jabaru doom seen jabari doom di leen empêcher ci yu bari te ma defe ne wax dëgg yàlla loolu tamit mën naa ñàkk xale yu sëy da nga koy bàyyi mu def li mu bëgg a def yépp ndax nee naa la sa diggante sa jëkkër lépp loo ci def rek tubarkàlla yàlla nangu na ko ndax nee na la li nga xam ne da nga koy def yàlla di la bindal tiyaaba nan la may rek sa self na nga dund sa dund allo dafa daal di këpp de tubarkàlla 88 628 06 66 ak ñu daal di yeggale waxtaan wi ndax nee naa la thème bi waxtaan la du ma sa jeex mais di jaajëfal encore Bara Diène ndax moom duggam tubarkàlla àdduna yëpp koy xaar ndax nee naa la su duggee ba pare da ngay daal di gis sama téléphone bi message bi day daal di daw ndax xaar buñ koy xaar dafay am solo waaye tey moom tubarkàlla dafa daal di poobaru ndax dafa bëggoon a tàllal APH bi ma daal di bañ mu daal koy këppaloo tubarkàlla nii rek lay demee allo oui maa ngi fi man Ndeye Khady Nouakchott. waa Nouakchott na nga def. di nuyu madame Bara. wallaay ndeysaan ñu ngi lay dégg. dafa fiir dafa nab doomam moo tax muy def loolu te indi jël ko fiir de. mënul nab doomam dafa am ci moom cofeel rek bébé. da ngay këpp kay da ngay këpp ndeysaan xale yi ñoom ay xale la ñu rek waaye tubarkàlla allo. allo bi Ngoné. waaw. maa ngi si jàmm. maa ngi sant. ñu ngi rafetlu émission bi di kontaan li ngay wax lool. jërëjëf. nag sa benn fan sa bu nekk fii Parcelles. waaye yow yaay nit ku baax. waaye gis nga di la topp ci fépp nag wax dëgg neex yàlla. yaay nit ku baax noo tudd. fekk nañu fekk nga teral ñu tur bi dama koy leb. loolu yaa ko moom. barke Serigne Babacar sa cousine moom laa bokkal fi may liggéey mais da nga nekk ko ñàkk ak ñaar. dama lay déglu yaay baax yaa baax damay woote mais dugg bi xam nga des fois day xaw a jafe. kontaan naa loolu nga wax ci goro yi nag. mag sama loolu dafa am. dëgg la. gis nga man. le 26 bi passé la divorce sama goro 4 heures du matin li ubbi sama buntu nekk. waaw baax na. déglu ma rek. ñëwal sa numéro laa soxla dama divorcé. parce que di boo ñëwee le 26. sama goro 4 heures du matin xoolal di ubbi sama buntu nekk di seet ci ñàkk fayda. xoolal xamee doomam ñëw na moom ma nga la lay bañ ma taal cuuraay. doo taal cuuraay tey sëy. waa déglu su ma taalee cuuraay def rob bu weex wala ma def tajuwaat bu weex rek dugg sama salle bi. lu la dal yaa ko yóbbee sa bopp looy rob bu weex mbaa jiitaloo ay fer. billaay yu baax kër. tubarkàlla yeggaleel. mère bi dafa fiir. day fiire doom bi. ju guddi la lay fëgg day laajte ay ñàkk fayda. c'est pas normal. Ngoné man su numéro laa soxla parce que am na loo xam ne su mënuma ko wax ci rajo bi. xoolal loolu rek xoolal loolu. ma wóolu suba expliqué la. wàccal ci suuf rek ndooy jox la sama numéro rapidement bul coupé su ma xëyee suba incha allah dinaa la woo dégg nga. woo ma chéri amul benn problème. am na expliqué nga partagé ko nit ñi pour sama moroomu xale yi. maa ngi doog a am 24 ans pour sama moroom. xoolal lu metti lii nekk sa sëy di xale goro di la yee ay 4 heures du matin di fëgg loo ma laaj ma ne la du ma tijji. ana saafara bi ma joxoon di noonu man sama buntu sama ne dafa am salle de bain. mais nee na des fois da ngay dénk loo xam ci bëccëg bi xaaj ko ci la koy laaj ndax fii. xoolal loolu. Serigne Babacar si mat na ma seede mu ngi may dégg ndax moom da lay déglu. wala soxla rek. wàccal ci suuf rek yow man loolu dina ma intéressé trop wàccal ci suuf nga joxe sa numéro. dinañ waxtaan amul benn problème chéri dégg nga. mais nag am naa mer naa nag mënoon nga ma jox sa tur. yow ñoo formé suba su ma la woowee dinaa la wax. ok amul problème kontaan naa dégg nga. waaw numéro bi ma xaar ñu jox ma. waaw da ngay daal di wàcc ci suuf rek dégg nga wàccal. ok xoolal nee naa la tubarkalla nit ñi lu nu wax rek soo ci bàyyi xel dëgg lay doon ka joxe émission ka joxe thème bi xanaa moom war naa mën a jommi nag parce que kii dafa daal di confirmer leen doon wax allo. waaw. thème bi toj na dëkk bi de. rajaxe na. goro yi ci boppam. moo tax say yëpp du jigéen ñi de. waaw Ngoné sa numéro bi da nga ko mënul joxe ñëpp jël ko rek. non mais da ngay wàcc suuf rek loolu am benn problème. Fama sama xarit bi yow dama laa bëgg sama biir xool Fama wax na dëgg ndeysaan mais doo wàccee rek dooy dina la jox sama numéro am benn problème mais gis nga de kii dafa confirmer li thème bien ndax xam nga ni goro bi nga xam ne lu muy dénk yow la koy dénk te bala ma la koo laaj su sedd guy moment bi nga war a nekk ak sa jëkkër wax dëgg yàlla mu lay fëgg de la laaj ay saafaraak moom na wut wax dëgg yàlla nag sam de bien wala mu wut fu muy denc bagage am tamit lii tam wax dëgg yàlla métti na nag métti na lu leer laa lay wax nii métti na trop nanu bàyyi xale yi nag ñu xappi quoi dëkk xappaan bokk ci girbaan yi xappi yeen xëy na man nit ki lu muy def bay xappi rek kontaan naa sa diggante
ak ki la yàlla boole dafa war a mën a neex dafa war a mën a neex nit sëy na te amul or amul yére amul dara mais bànneexu biir néegu sëy dafa tax namul dara nag maay wax ak yow nit am na ay oto am ay kër am ay immeuble comprendre nga may expliquer te saa yi la rombee kanam gi ngi jëf-jëfi ndax xamul dara ci bànneexu biir néeg maay wax ak yow donc bu fekkee ni góor ngay sëyal ngeen di sëy yéen ñaar seen sëy am na ci góor ñi nga xam dañu vesti am na góor ñi nga xamante ne li ñu war a dund ak yow suñ ko dund la seen yaay ma empêché leen dañuy génn dem dundi ko fenn dañuy toog un bon jour yu jekki-jekki tëb daal di lay divorcer comprendre nga may expliquer fekk loolu lépp moom yaayam moo ko yóbbee yow bëgg nga sëy bëgg nga am nga intention sëy yaa ngi créer say affaire comprendre nga toujours yaa ngi créer li nga xamante ne soo wéeteeg sa jëkkër da ngay bëgg mu neex mais da nga koy ragal sax def da ngay ragal sax manifesté wu ndax goro bu la bàyyi xel ak non mais kaay ma wax la ndànk ndaamara man yooyu man kenn du ma xañ fajar de ii dama bëgg fajar. ça va. ça va bien. man maa doon woote depuis Fatick fan yi nag dañ ñoo tere écouteur yi moo tax dañ maa dégg. ah d'accord na nga def ana waa Fatick. ça va. Fatick Sène ñun waa Fatick Sène. ah ok waa Fatick Sène wax nga dëgg na nga def. dañ ñoo tere écouteur yi moo tax mënatuñu leen. wallaay ndeysaan kon de yu bari raw na leen mbaa yéen a ci jàmm. ñu ngi ci jàmm rek liggéey bi rek tax nga gën ñoo dégg. yàlla baax na yàlla na sax. waaye maa ngi bëgg a dëggal kéw ku wax. xam nga tey nga am sa doom taaw. ci sëy. jour ba muy njëkk dox. nekk bégte man ak baayam yëpp. ñu toog noonu di foo xale bépp kii. sama góor a jaar ci taatu palanteer bi ne ko koom-koom. ah guddi jot na de xanaa balaa ngeen di mën a kii ngir wax xane muy tëdd. xoolal loolu. mu ne ko ah ñun de dañuy nax suñu doom rek. allo. allo. maa ngi lay dégg chéri maa ngi lay dégg. oh waa Fatick Sène yi ñoom samay auditrices yu am solo ñoom tamit ñu jàpp booba léegi wax dëgg yàlla bàyyiwunu benn yoon mais li nga sumb ni yéen tubarkàlla sama sañoon nga dugg mu gën a xóot ndax tubarkàlla émission bi thème bi dafa nekk thème bu am solo bi nga xamante ni ñëpp a ngi koy taaxiru nee naa la ñiy woote sax ñiy déglu ñoo leen ëpp téeméer junni yoon parce que dafa nekk benn thème bi nga xamante ni dafa laal société bi et dafa doon lu am nag dëggantaan dafa doon lu am dëggantaan parce que gis nga ki génn léegi rek dafa daal di confirmer ndax nee naa la ngoro bi nga xamante ni bala mu laa mën a fëgg mbaa mu lay laaj dara bàyyi ba 4 heures du matin 3 heures du matin ma damay ragal sax mu jommi xanaa xamul ni guddi am na borom dëgg ëtt dafa am borom moom goro boobu nay tëdd tubarkàlla nay tëdd te nee naa la noonu lay empêché incha allahu rabbi bala ñoo bàyyi rek mooy yow sa sëy dafa tas parce que tamit xol du oom bën koy bës tamit goro yi aussi war na noo wax ak ñoom tamit nañu jël tam doomu jaamur yi nga xamante ni dañu sëy si seen kër ñu def leen comme doom bu nu jur di leen xool bët bi ñuy xool seen doom loolu am na solo waaye wax dëgg yàlla daal di mbugal sa goro ërtal ko yóbbu fitam ba nga xamante ne lépp lu mu naroon def ak jëkkëram sax dala ci sóor ak di ragal naa sax jaagar ragal naa yor assiette bu rafet xam nga ne kooku da nga koy empêché ci lu nekk moo tax des fois tam xale yi jigéen ñi di taxaw ne carrément du ma dëkk ak goro neexul ku sañoon tey jii soo amee sa doom du takkee jabar da lay indi jabaram ci sa kër mu lay tarbiyu mais bu fekkee da ngaa nekk goro bu metti wax dëgg yàlla du neex tamit moo tax xale góor intellectuel yi fi nekk tam di def rek toi et moi et mon mari ak sama xaj rek wala sama ñaari doom du rafet parce que man tey ji bala ma am lu ma neex yàlla dogal na ni man fépp fu ma sëy rek këru famille laay sëy ndax man loolu laa bëgg ci loolu laa judd ci loolu laa yaru far yàlla tam boole moo ak goro yu baax goro yi nga xam ne wax dëgg yàlla maa leen di gën a seen bakkan mais du ñëpp a baax le am na ci goro yi nga xam ni ñi ma ko sañ a wax metti nanu allo waaw dafa daal di këpp mais da ngay daal def 88 628 06 66 ñu daal di waxtaanee thème bi ndax thème bi nekk na thème bu am solo tamit thème bi nga xam ne wax dëgg yàlla dafa laal ñu bari wax dëgg yàlla goro daal da nga koy may jàmmal ko ki bëgg sa doom déjà pour man da nga koo war a mën a bëgg ba waroo ko gëmee nag wax dëgg yàlla nag ki bàyyi ñëpp ñëw ne sa doom laa bëgg moom laa taamu te doom dagg ci yow di sidit bu daggee ci yow wax dëgg yàlla war nga koo fonk war nga koo tarbiyu war nga koo fonk quoi mais wax dëgg yàlla di empêcher sa doom di empêcher sa goro nee naa la xale yi ku ma woo barki dem ne ma tàngoone ma ko naa mu ne ma am na waajur yi nga xamante ni ñi ngi def doom li nga xamante ni du ko rek yemal xiyaam dina metti lool ci ñoom parce que dañuy war di xam ni tam tubarkàlla dogal bi nga am ci sa doom ak yu bari yi nga am ci sa doom amaana sax du mën a am lépp ci yow mais am na tam benn dogal tam ci yow ba nga xamante ne wax dëgg yàlla bàyyi leen doom yi ngeen di mbugal ku takk jabaram ñëw indil la fay na la
ndey kenn mënu koo fay mais pour man fay na la as tuut da nga ciy ànd ak moom comprendre ko ànd ak moom jàppale ko jabaram lu mu neex doyul loolu da nga koy jàppale sa doom waaye sa doom duñ ko raxasale assiette yu bees nga mer assiette yu rafet nga mer suñu demee salon nga mer suñu ñaw loolu bees nga mer du ma takkee jaara bu bees nga mer su ma tëddeeg sama jëkkër ngay fëgg bunt bi ak di def bruit ak di laaj loo dencul woon mbir mi daal doy na waar 88 628 06 66 ñu yeggale allo. allo waaw. soxna si ça va. ça va bien. yaa ngi ci jàmm. ñu ngi sant bu baax yëkkati sa baat tuuti sëñ bi. dafa daal di këpp de 88 628 06 66 nga woote ñu waxtaan ci thème bi. allo. allo. waaw 88 628 06 66 ñu yeggale thème bi daal ci waxtaan tubarkàlla daal ci waxtaan lu ci gën a mën a waxtaan rek du doy parce que ki joxe xëy na thème am mi ngi déglu te solution lay wër te coono ndakam lay dund ndax góor su la wooyee di wax ak yow ba rongañam dal ci dënnam ngoone sama yaay dafa maa gën a lu ma mën a am te damaa bëgg sama jabar donc maa ngi ci diggante bi maa ngi ci sama diggante yaay ak sama diggante jabar te na wax dëgg yàlla sama yaay daf ma mbugal te man du àdduna du yàgg mukk ba ma bàyyi sama yaay ginnaaw di jëlee appartement. allo maaleykum salaam. maa ngi sant bu baax. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax. man maay wootee Liberté 6. ok Liberté 6 maa ngi ziar. ça va ñu ngi dolli ziar. jaajëf. naka waar lépp jàmm. ñu ngi sant bu baax. maa ngi déglu thème bi. comme toujours rek thème bi moom am na solo trop. jërëjëf. mère yi daal. ñuy yaay lañu. waaye. doy nañu waar trop. doy na waar loolu sax kenn du ko wax waaye. vraiment dañoo doy waar. moom kenn rafetal rek ay kilifa lan moom mënuñu leen wax dara. loolu la nag xam nga ay xeer lañu. ay xeer lañu moo dalee seen kaw toj. mais tamit di def thème yu am ni solo ñu koy déglu peut-être dina tax ñu xaw a changer tuuti. waaye doy na waar ak loolu la moo sama genre bi xam nga ne bu ñu amee jëkkër di bëggoon appartement ndax dëkk dafa metti. doy na waar compliqué nañ mais di jalouse nañu. mais di daal vraiment nit yi war nañu wax ne ndax ñoom daal mag buur la ñuy def mag buur la. seen gore daal nañu leen def yooyu. doy na waar kontaan naa chérie. kontaan naa trop de tàngoo ne. merci chérie man maay dëkk Liberté 6. woote woon naa maa ngi bi passé ak vendredi bi passé. kontaan naa ci yow kontaan naa mais nan nga tudd. bàyyi ma wax Miss Liberté 6 rek. Miss Liberté d'accord Miss Liberté 6 waaye d'accord. jeex na mais daal tàngoo ne ki joxe thème bi moom. nañ ko encouragé bu baax ndax tamit nañu waxante dëgg ñun amuñu jëkkër de mais ñaan yàlla bu ñu sëy ëllëg ci biir. suñu ay doom amal ñu njëriñ. sëy dafa metti. waaw boo amee goro bu mel noonu jéemal xam noo koy canaliser. buy wujjeeg yow sax nga bàyyi ko te xam ne sa yaay la sa mag la jarul wujjee peut-être xelam moo toll foofu rek. dëgg la ndey moom waaw ay ndey lanu da nga leen di comprendre mag buur la yow fexee la rek man li ma leen di conseiller rek mooy nañu fexee rek tarbiyu rek waaw tarbiyu. mi ngi noonu metti na nag trop mais après yàlla moom dina fay lépp. yàlla baax na nii gis nga wiri wiri bi ñëpp di seetaan Sénégal ñëpp. mooy ndeysaan wax na dëgg waa loolu rek nee naa la doy na waar daal doy na waar mais nanu muñal daal doomu jaamur yi nga xam ne wax dëgg yàlla doonu bàyyi ndey bàyyi ñëw di la tarbi bëgg sa doom di sëy moom wax dëgg yàlla war nga ko mën a xajal mën nga ko mën a yaatal war nga ko mën a bégal sax war nga mën a xool ni sama doom kat defalul kii lii ma daal di jël man sama xaalis dem jënd lii daal koy defal mbaa ma xool ay moromam am lii amu ko ma terale ko allo. allo. allo oui. waa Sall. na nga def. ñu ngi ziar. ñu ngi delloo ziar. man la waa Sall. yow la. waa Sall. waa Sall bi. waaw. waaw maa ngi ziar ana Sall ba ay Sall waaw maa ngi ziar. lépp jàmm. ñu ngi sant bu baax. waaw taal bi affaire bi rafet na de. mais thème bi am na solo. am na solo. mais nee ko maîtriser rek. mu maîtriser rek ah. waaw na muñ. mu muñ rek. xam nga maire yi moom. comme que ñooy suñu yaay. ñu ngeen muñal rek. na leen muñal rek wax nga dëgg de. kañ dinañ saal. duñ demee ba xam ne yow yaa ngi muñ. bu yàggee nañ la fekk si. dëgg la. mais nee ko mu xaadi quoi. dëgg la. dina baax la soobee yàlla. yàlla baax na yàlla na la dégg te jëfee ko.
maa ngi ci kanam dinaa dugg. jaajëf ñoo far nuyul ma waa Salba. nañ ko dégg. jaajëf kontaan naa waaw am na solo loolu mu wax am na solo nu muñ rek mbir na toll fi nga xam ne da ngay muñ boole li nga bëgg ak li nga bañ yëpp def ko muy bànneex àdduna moo ni toll àdduna moo ni mel mais wax dëgg yàlla tamit kii sa doom dem jëli indi ko ci sa kër te mu mënoon jëli appartement nee na ma mënoon naa jël appartement mais duma ko def sama jabar day sëy ci sama yaay waaye nag rëccu naa li sama jabar doon sëy ci sama yaay ndax man boobu ba léegi awma dara lu ma neex ci sama jabar allo. allo waa numéro bi. waaw da ngay wàcc suuf ndoy jox la ko bul coupé dégg nga. waaw d'accord. ok chérie waaw nii rek lay demee tubarkàlla yal na yàlla yeggale yal na yàlla dégg leen rek yal na yàlla dégg leen ñun di sundoon yàlla wax dëgg yàlla lépp lay def tem waxtaan ci parce que tubarkàlla bëgguñu nit di dund yenn métit yi parce que tamit am na ni ñu koy dund wax dëgg yàlla mbugal sa goro ba mu tas sëyam loolu xam nga ni métti na parce que kooku day fekk ni dafa jur doomu yaay dafa jur doomu yaay ji nga xamante ni gis na li yaayam di def jabaram yëpp mais sañu la génn sax ndax defe na ni su génnee ànd ak jabaram mbaa mu wute appartement dina ñàkk ndeyam donc yow bu fekkee ni sa doom dalaa bëggee noonu fonkee la noonu joxe la noonu cër yu aussi war nga ko rusee leen war ngaa xool leen li man kat wax dëgg yàlla kii lii duma ko defee dinaa gaañ sama doom allo waaw yëkkati sa baat sëñ bi yëkkati sa baat waaw man mbir mi waa ji moo koy faj sëñ bi yëkkati tuuti sa baat mani waaye moo koy mën a faj sa waay moo koy mën a faj. waaw. xam nga ndey sa yaay la mais sa nawle la. wéetal ak moom nga waxtaan ak moom. wax ak moom lépp. waaw xamal ko ne kii sama. te bëgguma taxali ko ak yow. te mënuma koo wàcc. waaw. kon léegi li fi nekk mooy lan. mënuma tàkkali ko yow yaay te mënuma wàcc sama jabar. voilà. kon léegi dama bëgg. nga jàppale ma. yorle ma ko. ngir yàlla. sëñ bi li nga am na solo mais sa baat dafa xaw a suufe tuuti. parce que maanaam. nit ku ne. allo. waaw ma ni. nit ku ne. xam nga aw yoon. te yaayam dafa jaar ci loolu ba jàll. kon am noonu muy demee na waxtaan ak yaayam. parce que sa yaay sa nawle la rek. dëgg la. kon war ngaa mën a wax ak moom. dëgg la. waaw soo waxtaanee ak moom yaakaar naa lépp dina dégg. waaw parce que bu fekkente ni moom moo yor këram. di ci def li ci war. li ci bëgg war naa mën a am. wax dëgg yàlla. kon na waxtaan ak yaayam. mais sëñ bi loolu tam du ci solution de am na ndey yi nga xamante ne doo yoree kër di fa def ay milliards tam terewul ni ñooy dogal de. d'accord. mais doo fi dogal. parce que li tax doo fi dogal mooy. maanaam sama soxna mu duma ko bàyyi. su fekkente ne mën nañoo ànd ak ñun ñëpp. dañuy ànd. suñ mun la àndoon ñëpp man doo ma fëgg 4 heures du matin. dana waar de. doo ma fëgg. parce que bu fekkente ne li may faj mun la faj. maa lay xamal ne la bu ma fëggati guddi. doy na waa de wax dëgg yàlla sa jabar sa doom tëdd ak jabaram nga koy yee ay 5 heures du matin 4 heures du matin di ko laaj bagage. da nga ma dul yee benn heure sax man. waaw da nga ma dul yee. dëgg rek kay dëgg. yéen baal maa ko. jéena am na solo nee na moom kenn du ko yee wax na dëgg tamit yaay tamit xam nga yaay dafa metti ba nga xam ne yaay xol la ku mel ni ci man ci yaay nan ne ma bëggee sama yaay doo sañ wax dara yaay mais des fois tam nga wax leen tuuti dëgg rek tuuti rek da nga leen di compal tuuti xamal leen yoon bi allo. allo Tangoné. waa bébé. ça va. ça va bien. namm naa la. maa la raw. maa ngi nuyu ñëpp. kooku kan la. Mamalo. kii laa namm sama biir xol. maa ci loo ne dama la namm. ça va bien yëkkati sa baat tuuti. maa raw naka activité yi. ma ne naka activité yi. ñu ngi ci kawam bébé di daw rek di daw rek. namm naa la de. maa la raw nag loo maa la raw bébé. maa ngi nuyu ñëpp. ñëpp a ngi lay fay. namm naa ñëpp.
mais tàngoo ne man mère yooyu noonu man xaw ma lan laa war a xalaat mais soxor laa ko mën a tuddee daal soxor nga ko mën a tuddee waaw doy na waar de bébé ndax yow dangay xalaat mère boobu di def loolu est-ce que bëgg na bu doon doomam ñu def ko déedéet du ko bëgg de su doon doomam bu jigéen waaw du ko bëgg ndax yow ki ñëw di sëy dangay war a xalaat ci sa commencement yow ndax jékki-jékki woo rek nekk mag dëgg la kon boo xoolee ci lool rek yaakaar naa am na loo xamante ni doo ko def dëgg la ndax bi ngay toll foofu ku la doon def loolu du luy neex ci sa xol dëgg la loo lépp bu ko nit jëlee rek natt ko ci boppam ba pare soo koy def nit yaakaar naa du def lu metti dëgg la lépp looy def ci sa àdduna nga natt ko ci sa bopp ba pare boo ko naree def nit rek di nga xalaat xool lu mu doon xalaat bu baax nit yi dañu war a xalaat ba pare di soog a def di door a def dëgg la parce que yow sa doom yaakaar naa lu baax rek nga ko war a bëggal boo gisee mu am jabar ju koy toppatoo bëgg ko yaakaar naa danga ko war a jàppale wax dëgg yàlla même kooku bu mel bu baaxul woon wala dara war nga ko pousser ba muy def lu baax doom waaw wala ba muy def lu baax ba muy toppatoo sa doom ndax looloo ko fi indi di toppatoo sa doom mais mu ñëw nga koy xatal naan daf ma war a defal lii ba pare defal ko di ko contrôler moom bu sa doom deful woon sax yow da nga waroon a def jàppale sa doom waaw jàppale sa doom ba kenn du ko xamal dara waaw mais man leen ni moom man soxor rek laa ko mën a teg yow daal foofu nga ko wér Mama Lo foofu laa ko wér parce que rek jamono yi yamuñu woon yu njëkk yi ak léegi yamuñu wallaay yamul foofu day metti wallaay yamul man dama doon toggee matt léegi dañuy teg gaz wala dañuy teg cuisinière kii dafa fuy climatiseur lay taal te man wantaay laa daan metti na mama boo ko bëggee natt foofu day metti dañuy xalaat bu baax nag tey jàppale seen goro yi loolu rek laa amoon waaye loo si rek Kumba Gaydel nag may ki la namm man xam nga dafa laa namoon maa la raw maa la puus da nga génnoon xanaa ne ko fi woon maa ngi fi woon sax mais daa am film ma doon mais maa ngi doon déglu émission macha allah kontaan naa merci beaucoup merci au revoir bébé merci beaucoup xam naa ne tubarkalla Mama Lo namoon nañ ko ñëpp namoon nañ ko yal na ko yàlla def mag ndax à chaque fois su duggee ni ma koy waxee rek tubarkalla dina wax lu am solo li nga xam ne xol yëpp ay neex tubarkalla macha allah yal na ko yàlla def mag xale la mais saa yu waxee rek dina wax lu am importance mais naa la tubarkalla foofu rek lay jaare daal di këpp daal di wax ni ni jaglewaloon ci ay simili dañ ciy yegg seeg jàmm di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla yal na yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Seydina Mohamed yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defan tubarkalla maa ngi ñaanal ñëpp jàmm di leen wax ni rek tubarkalla képp kuy sama fans rek nag ma fekk suba Payet parce que tous les samedis man maa nekk Payet nag BCEAO la nekk ca wetu géej ga du la tamay daree ba sa yaram tàng du la neexee nga sóobu ci géej gi loo def rek baax na nga ma daan faral di wax ni avec Ngoné Ndiaye tout est possible comme que tout est possible tamay guddi nag nga daal di jàkkaarloo tubarkalla ak géej ga su neexee ba neex su la neexee nga plongé yow defal li la neex rek am benn problème moo jara laaj mooy question bi dégg nga léegi ndoy bàyyi ma may ma tuuti jàmm di wax ni gars yi tubarkalla maa ngi yéen ñoo far on est ensemble yéen rek yéen ma fi teg tubarkalla ndax nee naa la am na ci yu bari nag yeneen yul ma xam waaye su may toog fii wax dëgg yàlla di waxtaan ak àdduna yépp di ma déglu c'est parce que dama bëgg rek lu leen neex ak tubarkalla ñi réer ñu jéem a xaw la gimmiku wala ñu xool nu ñuy def ba baax ndax baax am na solo kenn deful lu baax ba jëlee ci lu bon di gërëmaat la diva di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam di leen wax ni incha allah rabbi maa leen di jox rendez-vous yàlla na ko yàlla yeggale ci kattanam ndax mën na ko ba mardi jàmm ak salaam incha allah rabbi même heure ñu daal di toog rek daal di jàkkaarloo ci beneen thème bi nga xam ni dina leen intéressé trop jaajëf merci au revoir